بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي لم يلد ولم يولد ونصلي ونسلم على سيد الخلق سيدنا محمد بن عبد الله الهاشمي القرشي المكي إخوة الإيمان في كل مكان نحييكم بتحية الإسلام تحية الذي أوله السلام ووسطه الرحمة وآخره بركة ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله mbokk jullit yi mbokk dëkkandoo yi xarit yi soppe yi am di jàmm yi seen mbokk seen wóllëre Oustaz Mbaye bu école Nafoore Cheikh Omar Fouti Tall moo dellu si waat ci seen Jamaa TV seen émission xam sa diine baaxoo am ajuma bu jot koor gee tax muy commencé léegi 22h mais bu dul ajuma 21h la war a commencé ginnaaw bu ñu musloo seytaane sunu ayu bakkan commencé suñuy wax ak suñu jëf ci tur yàlla di julli di sëlmal ci sangum bindee fi muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di nuyu mbokk jullit yi ñu jàkkaar lool góor ak jigéen mag ak ndaw foo ci waayu mën a nekk ñoo ngi la fekk fa nga nekk di la jox sunu loxo xol di jiital ci nuyu xalifa seen yi nekk ci biir réew ak bitim réew ba ci kilifa aada yi ñoom it kenn ku nekk rek ñoo ngi lay nuyu xam naa bu ko defee mbokk yi comme nanu ko daan waxee rek xam sa diine yóbbaale naw turam diine rek ko tax a jóg ci lay wax saa su ne jamono bu nekk rek ak la xew na ko borom téere bu doon waxee li kulli makaanin maqaalun jamono bu nekk ak waxam tey moom nga xam ni alaa daw mel na daje naag lu bëree bëri ndeysaan badar bi xam naa ni suñ gan yi den ci ñëw bi ci desit ku mel ni maam Mansour bal xaw mi moom it ndeysaan tey ci kiyam la moom it xam naa ni gan yi incha allahu den ci ñëw bu ko defee xam naa rek tey ñu am ay gan yoo xam ni ku mel ni Serigne Mbaye Seye ñu gën koo xam mu gën a siiwee ci Duudu Kend 2 di tàggatu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ci lay xëy ci lay gont boo ko gisee mu sol dàlla wala mu sol yéreem bul ko laaj fan la jom xamal ni ci rasulullahi rek ki la jom ak mbokkam mi ndeysaan ñu koy wax Boubacar Diagne moom it ndeysaan di tàggatu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ñu ànd ak ñun tey ci xam sa diine ñëw rek pour bégal ñu ànd ak ñun ci koor gi xam naa kon bu ko defee damay jox ku mel ni Serigne Mbaye Seye si rek Serigne Mbaye Seye bu mu ne si daanuma ndax taaliba Serigne Babacar Sy la jox ko rek xam naa ne moo daal di nuyoo présenté wu moo nekk nii ci sama côté gauche asalaamaaleykum wa rahmatulah Serigne Babacar Seye. waaleykum salaam wa rahmatulah Hadj Oustaz Mbaye maa ngi lay ziyaara bu baax a baax di la nuyu fa tabarakallahu di la ñaanal jàmm ak sutura ak xéewal si barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ñaan yàlla tamit suñu borom mi xam ni dara tëwu ko yàlla nañu yàlla suturaal amiin ba lépp lu ñu fi bëgg a def incha allahu rabbi ñu def ko si bisimillahi rahmaani rahim génn seeg alhamdulillahi rabbil alamin ginnaaw loolu itam maa ngi nuyu waa waalo mi nga xamante ni boo nee waalo rek yóbbaale nga géew ñëpp waaye fa tabarakallahu di si jiital ki nga xamante ni mooy samay wayjur mooy Baye Alxaaji Sàmb Sey ak sama yaay soxna Xujja Jóob maa ngi leen di nuyu sama turandoo fa tabarakallahu di nuyu sama mag ki nga xam ne mooy sama taw wayjur muy Xaaji Abdullahi Sey maa ngi koy nuyu bu baax a baax fa tabarakallahu di nuyu mboole mi koo xamante ni tamit mi ngi si yëngu si tagg yonti yàlla Muhammad waaye boobu ginnaaw bu ma ñëwee waalo nag ba nuyu suñu waa kër yëpp waa njaxaay maa leen di nuyu nga xam ne fa laa dëkk yaroo fa màggee fa mu nekk sama dëkk nag ma koy tiitoroo fu ne fa tabarakallahu di nuyu itam ki nga xam ne sama jigéenu bopp la muy soxna Mbab Gay di sama xarit di sama lépp maa ngi koy nuyu bu baax di nuyu wayjuram Baay Maar yaayam soxna Jama di ko nuyu di nuyu bàjjen jaari itam ñi nga xam ne ñoom mosuñu ma bàyyi fa tabarakallahu di nuyu président daayiratul amal de njaxaay soppi Serigne Moustapha Sy Jamil ki ko dirigé muy alxaaji Adama Guèye nekk suñu président maa ngi koy nuyu di nuyu Abdoulahi Guèye Jamil di nuyu sama mag muy Kinne Sey maa ngi koy nuyu fa tabarakallahu di nuyu sama soxna muy soxna Faatu Mbuuj Sey ñu ngi koy nuyu di nuyu soxna Ngóone di nuyu mboole mi koo xamante ni rek yaa ngi béggee Hadj Mbaye Sey nuyu waa Sanen waa Màll waa Cago waa Téméy waa Pomm maa ngi leen di nuyu di nuyu waa Richard Toll bi nga xam ne sama waajur fa la jóge
di fa nuyu di fa jaale sama maam ñu mbët moo génn àddina fan yi yàggul. yal na ko yàlla yërëm te yàlla na ko suñu borom yërëm te jéggal ko xaare ko aljanna si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. fa tabarakallahu di fa nuyu ki nga xamante ni nag mooy sama maam Maqaama Sëy di nuyu sama maam Moussa di nuyu itam sama tante yi nga xam ne ñi ngi si kër ga xam ne dara mosu fa ñaaw ñoo ma yore ba ni ma amee bac. ma jàngee ba am bac. waaw man maa ngi université fii laa jàngee. ba am sama licence. fa tabarakallahu di gërëm étudiants yi ma nekkaloon yëpp. di nuyu itam waa Fass. Fass bi nga xam ne foofu laa nekk maa ngi leen di nuyu. ñi ma bokkal chambre nag oustaz. dafa nekk ay borom baax ya nga xam ni. mënuma leen ñàkk beral nuyoo. waaw ku si mel ne suñu tante Marème. wallaay. Adja Marème Diagne. nga xam ni nga nekk étudiant. nga luwee si kër nit te Dakar ku ne xam na ni dundin bi dafa metti te ku nekk sa bopp la. Adja Marème boobu nga xamante ni këram la ñu nekk mu yor ñu yor bu rafet. wax dëgg yàlla dara mosul ñaaw dara. def ñu comme ay doomam yu mu jur. kon ñun dañu koy ñaanal yàlla mu guddal fanam. yokk wéram si barke Sëriñ Babacar Si radiyallahu taala anhu di nuyu sama maam Tegg Sëy nuyu tamit sama maam Fat Sëy di nuyu Xaaji Véfal maa ngi koy nuyu. ndeysaan mu nekk sama waay sa Richard Toll di nuyu soxnaam. soxnaam kii Fat Astu Diop. maa ngi koy nuyu di nuyu Ma Samb di nuyu Wëz di nuyu mboolee ma koy seetaan Xaaji Mbay Sëy maa ngi leen di nuyu xam ndax boo limee rek da ngay juum. waaye xam naa si kanam dinañu gën a ñëw si yooyu. incha allahu rabbi. macha allah sëñ Mbay Sëy nuyoo bi matale na ndeysaan noonu ko olof di waxee ni ku lim doo mën a matal. dëgg la te léeg-léeg nga ñàkk tudd nit mu jàpp ni sax dara la fekk na tudd nga ko ci sa xol. matal bee jafee macha allah xam naa bu ko defee rek ma ñëw ci ki nekk ci sama loxo ndijoor muy Boubacar Diagne. Boubacar Diagne ñoo ngi lay nuyu di la dalal ci sa biir kër fii ci Jama TV. ñu ngi lay fay nuyoo yaa oustaz. di la ziar di la jox sa wàccuwaay. ko defee dañuy jaar ci yow. nuy waa kër gi ñu fi fekk. di waa Jama TV. di nuyu mbooleem kuy technicien. di ko dalee ci kilifa gi. ba yow mii ñu fi dalal. di kontaan ci invitation bi. wax dëgg yàlla. ko defee nag xanaa di. gannaaw bu ñu sante yàlla di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sant suñuy wayjur ko defee nag di tamit jaar si suñu buntu ci kër Cheikh Sidil Hadji Malick di sëñ Mansour Sy Djamil yàlla dogal na foofu leen jokk wallaay ko defee nag mooy suñu buntu ci kër Sidil Hadji Malick ko defee mu daal di koy jotal waa njaboot gi yëpp rawatina xalifa bi Cheikh Seydi Aboubakirin Sy ibnu Alhaji Mansour di ko ñaanal moom tamit yàlla guddal fanam amiin ba lii mu naal ci Tiwaawan suñu borom mottali ko incha allahu taala ba mu julli ci jumaa ji. amiin yaa rabbal aalamiin di ko ñaanal. dafay di nuyu mbooleem téléspectateur ñi nga xamante ni tey jii. ñu ngi jàkkaarloog chaîne Jama TV. ñu ngi seetaan ngir yàlla ak sopp. waaw di leen di nuyu di leen di ziar ko defee ngir bañ a guddal rek xanaa ñu yemale foofu daanaka mbay yóbbaale na ma incha allahu taala. ndeysaan tamit suñu xarit bi ñaan di Mouhamed moom tamit. walaay di ko nuyu di ko ziar yaa Oustaz. jërëjëf. macha allah walaay waa Mouhamed moom it ñoo ngi koy nuyu ndeysaan di ko jox wàccu waayam xam naa moom it bu ko defee booy ba mu waaj rek ajjuma bii di ñëw incha allah bu neexee yàlla macha allah Boubacar Diagne nuyoo bi am na solo xam naa bala ñuy avancer tuuti nag Serigne Mbaye Seye dina nu taggal tuuti rek bégal jaam yi bala ñu dem ci liggéey bi incha allahu ñoo ngi balu àqu ñëpp nag rawatina weer wu tedd wi nu nekk ñoo ngi ci fukki fan yi ci digg bi di yu am solo di ziyaare ñëpp muy weeru jàmm di weeru xewal di weeru teraanga di weeru joxe rawatina joxe sëñ Mbaye Seye looy nuyoo waa Jama TV ban heure nga leen di nuyoo salliyan ya ilahi wa ziyani abada على محمد المختار في القدام صليا يا إلهي وزينا أبدا أنا محمد المختار في القدام وحازجر مبعي
تالله رازقنا من بعد نابتين الأسفى من الرحيم وصلي يا إلهي كفانا أنا محمد المختار في الأمين وقل قذا تبعزوا مكة غلبا من بعد تسليتنا في أنوفهم وصلي يا إلهي وصينا أبدا على محمد المختار في القدام وقيل بل سلة لا أرعى فعليهم كان إذ جاء في إفناء جلهم وصليا يا إلهي وزينا أبدا على محمد المختار في القدام وبير زمزم أمر دمها حسادا إذ أخرجوا لي جوهر كان في الحرام وصليا يا إلهي وصينا أبدا أنا محمد المختار في القدام وبير زمزم كان باي بيدون حلي الوين أخرجوا لي جوهر كان في الحرام وصليا يا إلهي وزينا أبدا أنا محمد المختار في القدام وبير زمزم إذا أخرجوا لي جوهر كان في الحرام وصليا يا إلهي وزينا أبدا أنا محمد المختار في القدام وفيه يجعل أعلاقا يدن بها وقام ينسئ يسكو سدة الألام وصليا يا إلهي وزينا أبدا أنا محمد المختار في القدام إن القزاعة ما زالوا يلون إلى الجاقسي الهلاي للقاتب الكريم وصليا يا إلهي وصينا أبدا أنا محمد المختار في القدام ما وقد نايل من تزويج نعما أبنى علينا أخبار لقومه وصليا يا إلهي وزينا أنا محمد المختار في القدام بعد حليل قصي قام مجتهدا لأن يلي أمر في أكرم القسام وصليا يا إلهي وزينا أنا محمد المختار في القدام بعد حليل قصي قام مجتهدا لأن يلي أمر في أكرم القسام وصليا يا إلهي وزينا أبدا أنا محمد المختار في القدام رؤيا في طيبة مدنونة وزما ذمن وبرة من أحجبة الحكام وصليا يا إلهي وزينا أبدا أنا محمد المختار في القدام من بين فرس ودم عند قرية نمل عند النقر قرعة من بين العظيم وصليا يا إلهي وزينا أبدا أنا محمد المختار في القدام من بين فرس كان بين بيدون خلي الوين عند النقر قرعة من بين العظيم وصليا يا إلهي وزينا أبدا أنا محمد المختار في القدام باي الله جيم باي دون يالنا كي يالا دولي لير
waaye ku ne amin yàlla nga fekkee déwén waay amiin nii la daan toppee xilaas bi naan maam Maodo si amoo moro jëfal nga yàlla sa borom tagg Rasul ñëpp yeem tanti taggam yi jël nga ko tan ba yeneen ba tàmbalee nekk di leer nga tàmbalee xilaasu bi kendale fu leer gi jaar wax nga ñu ko wax nga ñu kiiraayam da ca baala yàlla kimbi da wax nga ñu géej jëkka dagoot na mu ci simbi wey nga ko wax nga ñu abraat ki ñayam wax la ke merlooy ba mu jëm ca Kaaba ngir màbb ko dem la ko ca dal wax nga ñu ko si ngaari wax nga la xewoon ay def leen ni si Seexul Xaaji Maalik te teenu Zamzam kamero xëy sakk teen wa ngir kañaan yo mu sa jow wax nga ñu ko wax nga ñu baayam Abdoulaye takkinu soxnaam wax nga baay ba ñaani woon bay ba ko may si ba jaqaay wax nga ñu ko wax nga Rasul kañ la tënko Xadija wax la mu jëla ci ay gëléem ngir caane woo Xadija Maodo nga ko wax nga gëléem ka mu wax nga gëléem ka mu fu cit ga jaam ya fa di woo di fecc ngir xumbale te tëm ga Maodo nga ko kañ la ko Yàlla yónni kañ la ko Yàlla yónni kañ la ko Yàlla yónni pour wakk Jibril fekk ay wa Jibril wàcce lépp jaqaay nga ko wax nga Rasul kañ la juddoo wax nga ñu baayam Abdoulaye wax nga Rasul kañ la yaay jafatu wax nga kañ la baay ba Abdou wax ba ci alal doon ko wax nga ñu dul teeru Rasul wax ñu ña doon wër Rasul ci biir Madina topp ko kooku mooy Seyduna Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam yow ma naa la bi wadim na tuwabib min faqarin ma lam tanal unisaw yow ma naa la بوجههم نتوعدي من فقر ما لم تنل ونشاء دقل ما وخل اللقون بدرت يلا يونيون جبريل موجه عندي وون فنيوم ولو ملايكو Abu Sufyaan jéggi woon ànd ak Quraysh ñu demoon ba wàlli saam commerce woon xabaar ba yónneen dégg ko xam nga Oustaz Mbay way wi Baay Mbay doon de moo ko taalif te bi mu koy taalif weeru koor la woon tolle xare Badar moo tax mu ni déglul ma wax la la xewoon Badar te Yàlla yónni woon Jibril mu wàcc andi woon fa ñoom wàllub malaayiko Abu Sufyaan jéggi woon ànd ak Quraysh ñu demoon ba wàlli saam commerce woon xabaar ba yónneen dégg ko mu ànd ak jullit yakkari leen Badar bëggoon nag jàpp leen nangu alal ja làpp leen foofu ndey la Makka dégg ko ne ndeysaan ci gàttal Abu Sufyaan daa ñëw ba 50 mais mu fekk fay neefare yi gëléem mu toj ko ne fekk ci saalu tàndarma mu ni Makka amul tàndarma kon gëléem yi Madina la jóge mu daldi teggi jaari tefes Abu Sufyaan jaari tefes
nabi yëgul lu ak si gis Makka diri rek seeni fas benn desul ngir xeex si ko te lam fa àndal si jullit mooy ñetti téeméeri jullit ak fukk ak ñetti jullit te booba lim weesuwu ko ne muy 313 boo ci dolli yonent bi muy 314 tollu qadiru ya man nanu jëfal qalam bi ma yola tilkan ya muqaddim Makka yebal junni si ñoom te mooy notable ya fa ñoom ak généraux ya mën a jam te yàgg xeex te déggu ko yéefar ya ñëw di junni ñoom seen mer ma fees del la si ñoom ñuy xas ni gaynde bëgg boo ngën ngir Rasul ngir noonu ko xoolal ndeysaan jullit yi toog fële di woo seen yàlla allahu yéefar yi toog fële di woo seen yàlla ubal xoolal ñu gaawantu daje ñi naan oolu ubal allahu ajal oolu ubal allahu ajal oolu ubal allahu ajal allahu mawlana wala mawla lakum ñoo nga naa allahu mawlana wala mawla lakum duga naa allahu mawlana wala mawla lakum ñoo nga naa allahu mawlana wala mawla lakum duga naa oolu ubal allahu ajal oolu ubal allahu ajal allahu mawlana wala mawla lakum ñoo nga naa allahu mawlana wala mawla lakum duga naa alxuraan ni boo bëggee ma wax yéen fas yi ni ñu doon dóore seen xeer yi seen tànk yi si ferñeent yi si doj yi ba ferñeent yi di génn yàlla ni wala aadiyaat tabaxan fal muriyaat qadaxan fal mughiraat subaxan asar nabi naqaan wa wasat nabi jamaan wala aadiyaat tabaxan fal muriyaat qadaxan fal mughiraat subaxan asar nabi naqaan wa wasat nabi jamaan aliyuna fi nu taxaw ngelaw lu fa riiri ci kaw nekkati Jibril a ngi ñëw te ñaari junni dar na ko listun Mikaa'ilu ni dar ànd ak ñaari junni mel ni gar bu xiif si mbooyulu kakar xotama dal mu fàddu ko yoneen bi geestu sa gannaaw dajeek Asraafilu di ñëw mel ni para si junni naaw toppa ci moom ngir xeexle koy comme bu ñu ñëwee ma suñu xeex yàlla di leen jàngal ni xeex door leen ci ngarti yi bu baax noonu Rasul de jar na ko xam nga Oustaz Mbaye malaayika am na xel waaye amul bànneex mala am na bànneex waaye amul xel yàlla jël bànneex ak xel jox doomu aadama waaye def leen ni ñu màggal kartan yàlla waay malaayika am na xel waaye amul bànneex mala am na bànneex waaye amul xel yàlla jël bànneex ak xel jox nit moo tax nit mënta fay yàlla mukk xoolal comme bu ñu ñëwee ma suñu xeex waaye def leen ni waay allah yàlla di leen jàngal ni xeex door leen ci ngarti yi bu baax noonu Rasul te jar na ko yàlla nañ yàlla fayal bay alaaji Mbay doon xam nga alxuraan dafa ni fadribo fawqa al-a'naaqi wadribo kulla banaanin bay Mbay doon de taggat aaya ba ni aaya ba moo di fadribo fawqa al-a'naaqi wadribo kulla banaanin xare boo be alxuraan andi na ko keroog Rasul rey na ci ñoom li mu juróom ñaar fukk jam ci ñoom lu dul jeex jàppitam seeni notable tëj lu ko doy na yeneen bi ci ngëneel wallub malaaka kenn amul
loolee ku dul ngeen gi rasool xam ngeen ni li yàlla far na ko bay def leen nit ñu màggal fatuhun maraysi o badrun xaybarun dañoo daw liggéey na leen al taif wal xandaq istaqimay وسليا يا إلهي وصيا أبدا على محمد المختار في القدام fatuhun maraysi o badrun xaybarun dañoo daw liggéey na leen al taif wal xandaq istaqimay وسليا يا إلهي وصيا أبدا على محمد المختار في القدام ماذا لا يحزهم حتى عليك يوم في دين فوج الفوج مدة الأمم وسليا يا إلهي وصيا أبدا على محمد المختار في القدام وإذا أتى كان مسرورا يقال كالمسكوجر كمالا كالمسنين كمالا لير بي كابر كمالا كالمسكوجر كمالا لير بي تايا كمالا كالمسكوجر كمالا جانق جينا كمالا سوما ديوكو كمالا جاك جينا كمالا سوما ديوكو كمالا ميما جبارا كمالا ميودي شكينا كمالا المسكوجر كمالا جاجر ماغل نبي جرنغا ماغل كمالا جاجر ماغل نبي جرنغا ماغل كمالا جاجر ماغل نبي جرنا ماغل كمالا لير بنيو تاندل كمالا ديكو جامل كمالا لير بنيو تاندل كمالا تيفي ديكو جامل كمالا لير بنيو تاندل أساس باي ديكو جامل كمالا لير بنيو تاندل كمال بوج ديكو جامل كمالا لير بنيو تاندل بابكر ديكو جامل كمالا لير بنيو تاندل كمال أحمد ديكو جامل كمالا مريد ينيو كمالا خادر ينيو كمالا لاين ينيو كمالا ñaseen yi ñëw كمالا ñaseen yi ñëw كمالا ñaseen yi ñëw كمالا liir la si zaahir كمالا waaye du ci baatin كمالا liir la ci baatin كمالا waaye du ci zaahir كمالا mooy qudra كمالا mooy min كمالا mooy xilfam كمالا mooy rahmat كمالا mooy karaamatu كمالا mooy manzilatu كمالا mooy hidayatu كمالا mooy nubuwatu كمالا mooy rifaatu كمالا taatul mawla كمالا mooy safaatu كمالا mooy safaatu كمالا Seydina Muhammad كمالا Seydina Muhammad كمالا Seydina Muhammad كمالا Seydina كمالا Seydina Muhammad كمالا Seydina Muhammad كمالا Seydina Muhammad كمالا liir la si zaahir كمالا mooy qudratu كمالا mooy minnatu كمالا mooy xifdamu كمالا mooy rahmatun mooy karaamatu كمالا mooy manzilatun كمالا mooy hidayatun كمالا mooy nubuwatu كمالا mooy rifaatu كمالا taatul mawla كمالا mooy safaatu كمالا liir la si zaahir كمالا waaye du ci baatin كمالا Tiwaawan la demee Tiwaawan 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 كمالا sëñ Mbay Mansour كمالا yal na fi yàgg amiin Babacar Mansour yal na fi yàgg amiin sëñ Mbay Mansour ñoo ngi ñaan yal na fi yàgg amiin sëñ Mbay Abdou ñoo ngi ñaan yal na fi yàgg te wér lool Mansour Jami ñoo ngi ñaan yal na fi yàgg te wér lool Mansour Jami ñoo ngi ñaan yal na fi yàgg te wér lool sëñ Ahmada ñoo ngi ñaan yal na fi yàgg te wér lool Bay Samba ñoo Sey ngi ñaan yal na fi yàgg te wér lool Yaxu Joojo ñoo ngi ñaan yal na fi yàgg te wér lool Abdoulaye ñoo ngi Seyni ñaan yal na fi yàgg te wér lool Adama ñoo Gueye ngi ñaan yal na fi yàgg te wér lool Bay Birano ñoo ngi ñaan yal na fi yàgg te wér lool Oustaz Mbaye ñoo ngi ñaan yal nga fi yàgg te wér lool Babacar Jami ñoo ngi ñaan yal nga fi yàgg te wér lool Al Maktoum ñoo ngi ñaan nak yàlla gërëm te wér lool Al Maktoum ñoo ngi ñaan nak yàlla gërëm amiin Al Amin ñoo ngi ñaan nak yàlla gërëm amiin sëñ Papa Malick ñoo ngi ñaan nak yàlla gërëm amiin Tiwaawan la demee Tiwaawan la kamaala Tiwaawan la demee Tiwaawan la kamaal Tiwaawan la demee Tiwaawan la kamaal sëñ Sidi Mokhtar ñaan yal na fi yàgg amiin sëñ Sidi Mokhtar yal na fi yàgg amiin kenn mosu ko nit ba daal kaana maftuunan bila alami وصلي يا إلهي وزيادة مريضة أنا محمد mooy Muxtaar fil xidam macha allah macha allah suñu mbay oh nuyoo bi am na solo passé na nuyoo soo tet allahu akbar ndeysaan yal na yàlla wéral baat bi yal na yàlla wéral baat bi yal na yàlla wéral baat bi xam na al imam ba la ñuy ñëw ci laaj yi da nga duggan fu doy waar man sama yaram dafa daw ndeysaan muy badar
nga xam ni mi ngi tombe woon ak Ramadan fukki fan ak juróom-ñaar bisu ajuma maa ngi dégg ci sa biir jàngale ndeysaan nga ni nombre bu bariwul woon 313 ñetti téeméer ak fukk ak ñett ndeysaan dëgg la ñu néew doole ñaari fas lan aman fas ya dañ ko doon warante bi ñuy déparé Madina pour dem Badar parce que Badar ab teen la Badar place boobu ab teen la place boobu ñu doon xeexe leen tudde Badar mi ngi am ci bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak gàddaay yi ba ci 2e année ba ci ñaareelu année ba minal hijra bi yonent bi jógee Màkka dem Medina première année 2e année bi ci la guerre bi am ndeysaan maa ngi dégg ci sa jàngale nga ni Abu Sufyaan bi nu demee génne Màkka dem di jëndi marchandise parce que ñoom ay commerçant lañ woon te rasulullahi ak ñi mu àndalan bi ñuy jógee Màkka dañ faa bàyyi seen biens yi aman yëpp seen tool yi tàndarma ya seen boutique ya ak lanu aman ndeysaan rasulullahi ni waa almuhajir mooy ñi mu àndalan dem Medina Abu Sufyaan de jóge na Màkka dem Sam pour jëndi marchandise mi ngi tourné nag ak ñi mu àndal léegi ñoom dañ noon notan jël suñu alal yi nan leen dem dogali leen nangu suñu alal yi nangu woon ci ñun pare wuñ woon pour attaquer leen pour xeex dañ doon dem pour récupérer seen alal yooyu mais mbokk yi li ci triste doy ci waar mooy xoolal matuñu sax 400 personnes te ñee ñoo ngi toll ci woon 1000 et quelque amateurs yu indi 1200 dëgg la dëgg la oustaz mais sama yaram dafa daw bi ngay wax Mikaayil ak li mu àndal ci ay malaaka nga xam ne alxuraan ko tudd ak Asrafil ba ci Asrail bëgguma gën a sore xam naa ni naa ñëw ci kii bi parce que ñoo ngi kii gars yi bi ngay taxaw bëggunu woon nga taxaw ndeysaan waari si nga ubbil nu ligne bi bu fekkentee ni am na ñoo xam ne bëgg na noo ànd ak ñun rek incha allahu ku bëgg a dugg rek bu neexee yàlla waa sëñ Mbay si xam naa den dellu siwaat sax ci Badar dëgg la fan la mujj ndax alquran indi na ci lu bëree bëri ba ngëmmeentu la aman ñu jot a nelaw taw ba fa sunu boroom indi yëpp alquran na ko tudd ndeysaan ba la ca julliti jàpp ci 70 rey ci 70 ndeysaan ndimbal mi leen sunu boroom dimbaleen yëpp incha allahu xam naa waaye nit ñi nee nañ yow la nu soxla dëgg la ndeysaan wallaay ndeysaan mais imam li ma lay jëkk a laaj yow lan moo la dugal ci tàgg Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndax da nga ko donn ci ay waajur wala bon ci ban façon moo la ci dugal daal ndax am na ñoo xam dañ koy donn ku mel ni Dudu Kend sa turandoo daf ko donn ci baayam dëgg la parce que ñëpp a xam ne waajuram wu góor di Alaaji Mbay Donda moo daan wayal maam Babacar Si radiyallahu anhu dëgg lu moom kooku kenn du ko laaj mais yow bëgg na noo xam lan moo la ci dugal daal waaw oustaz fa tabarakallahu laaj bi am na solo trop mais balaa ma si ñëw rek damay profito di nuyu Baye Birane Wade sa waalo Mbane nga xamante ni moom mooy président jamiatu Ahbabou Cheikh maa ngi koy nuyu di nuyu doomu ndeyam Adama Sarr di nuyu nag sama xarit bi nga xam ni mi ngi Italie muy soxna Ndey Fam salaamaaleykum wa rahmatullah salaamaaleykum wa rahmatullah aleykum salaam wa rahmatullah oustaz Mbaye waaw Sayda Fatou Thiombane maa ngi ziar de kazalika taxaballahu lana wa ilayk wa iyaaka macha allah kontaan nañ yal na yàlla kontaan Babacar sama sëriñ boobu nga invité naa la jox nga wax ak moom ndeysaan sëñ Babacar waxal ak moom waaw Mbaye Adja Fatou Dudu kenn numéro 1 kontaan naa de Adja Fatou maa ngi ziar bu baax yow ndeysaan macha allah yow yal na yàlla barkeel amin amin yow jotaay bi yow yaa ko waral wilaay ndeysaan wallaay yow yaa ko waral si sa mbaax la amee kontaan naa de yal na la yàlla defal sutura xéwal barkeel sa njaboot amin ya rabbal alamin amin si barke Serigne Babacar Si radiyallahu anhu radiyallahu taala anhu kontaan naa de wax dëgg yàlla kontaan naa si yow trop sama waa ji yal na yàlla kontaan oustaz Mbaye dafa baax woyof ndeysaan yow yaa gën yéen ñëpp jàmm macha allah yow yaa gën ñëpp yal na yàlla barkeel lépp ndeysaan amin ya rabbal alamin Adja kontaan nañ trop yal na yàlla barkeel télé bi jërëjëf amin jërëjëf oustaz Mbaye yàlla defal ko tawfiq tey si najaa amin jërëjëf amin yow it yàlla yokk sa leeru dënn macha allah neex na amin jërëjëf amin kontaan naa trop yal na yàlla kontaan
jërë ngeen jëf. ndeysaan macha allah. maa ngi leen di suivre bu baax. ndeysaan dëgg la ndeysaan da nga baax. jërëjëf yal na yàlla barkeel kontaan naa. da nga baax ndeysaan. macha allah. jërëjëf. ndeysaan jërë ngeen Seyda jëf. Fatou Thiombane la dëkk ca Rufisque. ndeysaan moom ku baax la. ndeysaan. ndax jotaay bi moom moo ko waral. ndeysaan. wallahi moo ko waral. loo si xamul mosuma ko gis. wallahi la azim. koo gis ku baax na. billahi groupe soppe Serigne Babacar Sy rek radiyallahu anhu. la ñu daje. la ñu bokk sax laay wax. mu fay tagg sëñ Babacar ma fay tagg sëñ Babacar. ba si mbaaxu yàlla mu boole ñu. mais boobu ba léegi dara ñaaw lépp rafet. wax dëgg yàlla nañ ko yàlla alxuraan ay wax sàmmal. loolu kullu xisbin bi maa ladayhim farih. ñu ngi noonu. Wolof di wax naa ñu bokk teen xaw ma ñooy laxasoo. wallahi ay goñ wallaay ndeysaan. dëgg la ndeysaan. dëgg kooku la yéen a bokk lu ngeen di béggee muy maam Babacar Sy. dëgg la. ndeysaan. dinaa ñëw si moom dinaa ñëw si góor gi incha allah. waaw dinaa ñëw si sëñ Babacar. maa ngi lay kontaane baax nag. jërëjëf yal na yàlla barkeel. yal na la yàlla jàppale sàmm sa njaboot si barki sëñ Babacar Sy. bég naa trop bég naa trop. jërëjëf. waaw kay. maa ngi suivre jërëjëf. wallaay dëgg la jërëjëf. soxna soosu duggan mi ngi dëkkan ba Tëngéej tudd Seyda Fatou Thiombane ndeysaan moom it di tàggkatu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam su dal ndeysaan waaw Seyda Fatou Thiombane ñu ngi am kontaan ak mbégte di la ñaanal gudd fan gu ànd ak wér ak sutura ak teraanga ak jàmm yal na la ko yàlla defal ko sa njaboot te defal ko képp ku la ko yéene tafadal imam nga ko waaw fa tabarakallahu di si profito di nuyu Ablaye Sey ndax xam nga foofu foog ma taxaw fa tuuti rek ndax moom mooy suñu taawu kër tey man benn mag bu góor si wàllu ndey ak baay la ma yàlla dénk ndeysaan ak benn mag bu jigéen si wàllu ndey ak baay mooy soxna Kiné Sey ak Hadji Abdoulaye Sey Abdoulaye Sey nag su may wax si moom damay sama xol day sori quoi ndeysaan ndax dafa nekk mag ju baax mag mu ñu bëgg uuf ay rakkam représenté sam papa ndeysaan tey sam papa mi ngi dund mais tey yàlla na yéex même bu fi jóge woon tey du ñu jooy ndax daf ñu uuf ba may ñëw université ku ne xam ne université nu mu mel daf may jàppale si tikke yi si lépp wax dëgg yàlla wallaay ndeysaan waaw maa ngi nuyu tamit Massar Seck di nuyu Cheikh Nia di nuyu Omar di nuyu Seydina Aline Sey waaw di nuyu soxna Marème Diagne bu baax tamit di nuyu waa Tëngéej yi ndax sama kii Fatou Thiombane Tëngéej yi mu dëkk sama maam fa la nekk muy maam Tegg Sey ak jëkkëram maam Babacar ak ki nga xam ne mooy sama maam Fatou Sey maa ngi koy nuyu ak jëkkëram maam Adama waaw fa tabaarakallaahu xam naa li émission bi di gën di dem rek ñuy gën ñëw si nuyoo yi Pape Abdoulaye Ba sama doomu ndey maa ngi lay nuyu fàttewuma la soxna Mama Cissé tamit sa Canada maa ngi koy nuyu yàlla leen yàlla defal jàmm ak sutura oustaz ma ñëw si sa question rek fa tabaarakallaahu wax dëgg yàlla oustaz tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mën naa ni benn instant nag dama ko donn ndax sama turandoo mu nekk sama magu way jur dafay tagg Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam muy xaaj Mbay Sey yàlla na yàlla guddal fanam moom tamit ndax daf ma daan wax Mbay waaw way yombul waaw way yombul ndax asalaamaaleykum wa rahmatullah asalaamaaleykum wa rahmatullah waaleykum asalaam. noo tudd ak fooy wootee Mariam Sey Diagne la ñu ngi wootee Fass Delorme. Fass ndeysaan macha allah macha allah ñu ngi leen di nuyu di leen ziare bu baax a baax. amiin ñoo ngi lay delloo ziar di leen jox seen wàcc waaye tegaat leen seen yéeguwaay. di rafetlu émission bi di ci kontaan bu baax a baax a baax. yal na yàlla kontaan waaw kooku dafa mel ne sama yaay ji la de waaw sëñ Mbaye Père. Adja Marème bi mu la doon wax léegi Adja Marème Diagne mama maa ngi lay nuyu ñu ngi leen di nuyu di leen delloo ziar Mbaye bu baax a baax. ñu ngi lay delloo ziar bu baax a baax a baax di rafetlu émission bi di ci kontaan bu baax a baax. ñu ngi gën a kontaan bu baax si yow tamit yàlla na yàlla gën a wéral baat bi. allahumma amin yàlla yokk la ba nga yëkk daraja Moustapha sallallahu alayhi wa sallam li ngay def macha allah am na solo torop ci ndaw macha allah law la cat. amin ya rabbal alamin rafetlu nañ ko trop. amin ya rabbal alamin borom télé boobu tamit dunda ba am ay télé. amin ya rabbal alamin amin yàlla am na ko mën na ko. amin ya rabbal alamin mais daal macha allah dañ leen di ñaanal jàmm rek ak wér. amin ya rabbal alamin
yal na leen ko yàlla defal dund gi am na solo yal na leen ko yàlla defal. allahumma amin allahumma amin ya rabbal alamin. kontaan nañ trop ci émission bi. amin amin amin. waaw sëñ bi tamit nee na mu ngi lay ziar bu baax a baax. waaw nuyul ma sama paa bi sama xarit la maa ngi koy nuyu bu baax. waaw maa ngi koy nuyu di nuyu ñoom Awa ñoom Anta ñoom ñëpp. ñoom David ñoom papa. bàyyuma kenn ñoom Mariama. ak soxna yi nekk foofu yëpp. ñoom ñëpp maa leen di nuyu di kontaan si ñoom di ñaan yàlla yal na leen yàlla defal jàmm ak xéwal. amiin yaa rabbi. waaw fa tabarakallahu di bég si yéen lu bëri macha allah. amiin amiin yaa rabbi yaa ngi jëf. jërëjëf kontaan nañu trop nag. jërëjëf waay mama jërëjëf. yal na yàlla yokk xéwal sutura si yàlla gën a wéral baat bi darajay Muhammad. allahumma amin ya rabbal alamin. lépp lu la rek darajay Mustafa alayhi salaam. amin ya rabbi amin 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 kontaan naa. waaw te jërëjëf waay. yal na eggale sa sago. amin amin amin. merci. jërëjëf mama. ok merci. waaw kay. jërëjëf. waaw kooku dugg mi ngi tudd yaa Adja Marema. yaa Adja Marema nan. Adja Marème Diagne. yaa Adja Marème Diagne fii ci Fass ndeysaan. ñoo ngi am kontaan ak mbégte lool di la ñaanal yow it yal na la yàlla doolee taxawu. amin amin. salaamaaleykum wa rahmatullah. salaamaaleykum wa rahmatullah. maaleykum salaam. soxna si na nga def. maa ngi fi rek. ba yaa ngi am jàmm. maa ngi am jàmm kay. noo tudd ak fooy wootee. Tegg Sëy Tëngéej. ah Tëngéej ndeysaan. waaw. naa la jox sëñ Babacar Sëy du kenn du ndeysaan. waaw. waaw maam maa ngi lay nuyu. waa kay Sëy Fatou Sëy. maa ngi lay ziyaara bu baax waay. yal na yàlla nangu siyaar Sëy kontaan nañ ko rek. maa ngi lay nuyu bu baax a baax di kontaan si yow bu baax macha allah. waa kay yal na yàlla kontaan si yow. amin ñoo ngi nii jàkkaarloo ak yow. wallaay wallaay ndeysaan dëgg la. allo maam. waaw maam maa ngi leen di nuyu waay. waa Mbay maa ngi lay fay bu baax a baax. Oustaz kii di woote nag. moo ki jur sama yaay ñoo bokk ndey ak baay. wallaahi sama maam mu nekk sama xarit nekk ku sës si man. wallaahi ndeysaan ndax këram laa doon vacances. saa yu école mosaan tëj ci këram laay dem vacances. fa tabarakallahu mu nekk ku baax. jàppee ñu comme ay doomam. ndax ay sëtam lañ nag. xam nga sët ak maam ku ne xam ne dafa neex. wallaahi ndeysaan. maam yàlla na yàlla guddal sa fan. amiin Mbay maa ngi lay fay bu baax a baax. yàlla na yàlla guddal sa fan. amiin yaa rabbi amiin Sëy. yàlla na la yàlla yokk wér si barke sëñ Babacar Si. amiin yaa rabbi kontaan nañ bu baax a baax. jërëjëf jërëjëf. yal na yàlla wéral baat bi. jërëjëf amin. yàlla bàyyi la fii ba sa kanam a kanam. allahumma amin ya rabbal alamin amin amin ya rabbi. yal na yàlla wéral baat bi bu baax a baax ñun ñëpp kontaan nañu ñoo ngi ni jàkkaarloo ak yow. dëgg la maa leen gën a kontaan. ba pare ñu di la ñaanal. wallaay dëgg la. ñëpp ni di la seetaan Sëy kontaan nañ ko rek. yal na yàlla kontaan ci yow. jërëjëf amin ya rabbil alamin amin ya rabbi. nga bëgg yal na la ko yàlla may. allahumma amin ya rabbal alamin amin. xale bu baax nag ku yaru ku dégg ay sa waxu waajur. yaa gën ñëpp kenn du bëgg yow. nga sa yaay bëgg nga say maam bëgg nga famille bi yëpp Sëy. dëgg la yal na la yàlla jàppale yal na la yàlla jàppale. amin ya rabbal alamin. ñoo ngi nii toog di la seetaan kontaan nañ bu baax si yow. jërëjëf maam. yal na yàlla kontaan si yow Sëy. jërëjëf maam. waa kay Sëy ñëpp di lay ñaanal. incha allahu rabbi jërëjëf. macha allah. aywa imam tafadal. waaw su ko defee kooku sama maam la yal na yàlla defal ko sutura. amiin. man nag sama turandoo. moo doon tagg yonent bi. di ànd ak Baye Mor Samba. ku ne xam na ko. Mor Samba bi nekkoon Fass kër Seydi Jamil. di si beral nuyoo soxna Umu Ñang bu Seydi Jamil. ñun Seydi Jamil la ñu am. sëñ Mansour Si Jamil. wallaay moom la ñuy tiitoroo. moom la ñuy sagoo. mënuñu am lu ko ëpp. ku ko bëgg nañ la ku ko bañ bëgguñu la. fu mu joxoñ foofu la ñuy jëm. sëñ Mansour Jamil la ñu xam tey moom la ñu xam ëllëg mooy suñu wasiila moom la ñuy tiitoroo. ñun ay waalo lañ. soo may wax si moom sax sama xol day sedd ndax dama ko bëgg. ba fent naa si moom way xam naa balaa jogtaay bi di jeex dinaa ko tëj. salaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullah. mbokk mi ñoo ngi lay delloo ziyaar. noo tudd ak fooy wootee. Alioune Wade. Seydina Alioune Wade. waaw maa ngi wootee Caaroy. Caaroy ndeysaan bisimilah ci sa biir kër Jama TV.
di nuyu suñu mbokk moomu Mbaye Sey ndeysaan di Mbaye naa la jox nga wax ak moom. waaw Seydina Aline maa ngi lay nuyu. waaw maa ngi ziar de. maa ngi kontaan si yow de sëriñ bi. kontaan nañu bu baax. yàlla na suñu borom kontaan si barki sëñ Babacar. seetaan xamuñu sax lu ñuy wax. ndeysaan koy ñaanal bu baax. amiin ndeysaan. yokkal sa baat tuuti. yokkal sa baat ma dégg la. ma ni kooku suñu mbokk la. baat bi dafa mel ni dafa suufe Aline. bu fekkente ni da ngaa yor écouteur nga dindi ko pour mu mën a leer da ngaa takk écouteur moo tax leerul. ok. seen Aline. waaw ma ni kooku ñoo bokk ñoo nekkaale woon appartement. ndeysaan. waaw. Seydi Mbaye. Seydi Mbaye wallaay ndeysaan. waaw man. suñ bi tafa la wax la moom. waaw Sidna Aline. Sidna Aline. allo waaw. maa ngi lay ziar di kontaan si yow. di kontaan bu baax ñun itam. yàlla kontaan naa si woote bi di sëriñ bi. ñoo ko bokk. ba yaa ngi si jàmm foo nekk yaa ngi waalo. maa ngi caaroy. yaa ngi caaroy. waaw. yàlla na sa jàmm yàgg. amiin incha allah ñu ngi ziare bu baax. amiin yàlla guddal sa fan lool. allahumma amiin. incha allah di la ñaan nga bégalal ñu si lëndëm. waaw dina ñëw incha allahu rabbi. incha allah. bu coupé yow moom lay yëkkati. bul wax dara moom laay yëkkati sax. incha allah merci beaucoup. incha allah amul benn problème Serigne. ok jërëjëf. ñëw na de. ñuy laaj numéro bi ni doxul. kay mi ngi dox c'est que léeg-léeg day jafe nag vas-y aywa. waaw su ko defee léeg-léeg nag ñi bëgg a dugg. kii bi mooy saturé mooy tax muy xaw a xat mais ku tànte duggoo na nga tànte waat incha allah. tabarakallahu comme ni mu la ko waxee rek sama turandoo. moo doon tagg Seydina Muhammad. sallallahu alayhi wa sallam man nag bi ma nekkee xale. nekk primaire. fa tabarakallahu dama daan foowee tagg yonent bi. ndax xamoon naa ni nag yàlla din ma si cërale dinaa si am lu mu si mën daal. salaamaaleykum wa rahmatullah. salaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullah. mbokk mi ñoo ngi lay ziyaara. waaw cheikh bi ñu ngi lay ziar bu baax a baax. yaa ngi ci biir Jama TV ñu lay dalal. waaw alhamdulilah Abdoulaye Seye la Abdoulaye Seye. sëñ Abdoulaye Seye. waaw maa ngi leen di ziar bu baax a baax. kazalika taxaballahu lana. waaw di ziar di mag ci Mbaye Seye moomu noonu toog. ndeysaan macha allah. wallahi azim émission bi dama ko seetaan rek sama xol bi yëpp tooy macha allah. xol yëpp tooy même man mi ko invité sama xol dafa tooy. wallahi azim Mbaye da di nit koo xamante ni macha allah man xamuma sax lu may wax ci moom xamuma. ndeysaan wax dëgg fa yàlla dafa nekk xale boo xamante ni daal. yenn saa day génn foo xamante ni da nga koy déglu rek da nga naan sax kii moom nu mu def ba egsi si niveau bi ñu toll. ndeysaan wallahi azim da lay jaaxal sax da lay jaaxal. sant ay waajuram albaladu tey bu yaxruju nabaatuhu la alxuraan di wax. barab bu nekk rek gàncax googu lay génn suuf su ne. wallahi waaw sante ko waajur yi. waaw ak yéen ñi ay magam di ay kilifaam. wallaahi sëñ Mbaye waxal ak sa mag. waaw sëñ Babacar. sëriñ bi maa ngi ziar. waaw naka mu Cheikh yaa ngi si jàmm. maa ngi kontaan man xam naa wax bi du nga ko mën de. waaw mais noonu la. xol bi moo xaw sori quoi. oustaz waxal ak moom rek ñun moom suñu xol moo sedd ci yow. ñun suñu xol dafa sedd ci moom macha allah. dëgg ju wér walaay ndaxte da di rax ci xale. xam nga boo nekkee xale. tey xale yi bëri nañu mais ñii da nga gis ñu jël yoon bi ñii jël yoon bee ñii jël yoon bële. yaa ngi dégg moom nag yàlla da ko xiir ci tagg yonente bi. sallallahu alayhi wa sallam. waaw mu doon loo xamante ni ñun saa su ne dañ ciy kontaan di ci am mbégte. waaw di ko ci encouragé di ko ñaanal tamit. amiin. waaw di ko ñaanal yàlla mu egg fu sori macha allah. allahumma amiin. waaw wax dëgg fa yàlla moom kontaan nañ ci moom bu baax a baax. Mbaye da xam naa ni lu mu baax yaa ko gën a baax. non mais sant yàlla rek. sant yàlla rek ndax sànq léegi mi ngi wax mu ni nee na. donte ni waajur waa ngi dund sax. waaye yal na yéex bu génne nit ñoom duñu jooy waajur. ngir sa taxawaay bu rafet. waaw mais ci yar gi la rek. ci yar gi la rek xam nga am na éducation boo xam ne buñ ko defee ci yow. yàlla dogal ñu nekk taaw tey sës ci kaw.
ñoom ñu toog suñu ginnaaw rek. wallaay ndeysaan. waaw di doxal ñu leen di jaarale ci yoon ñuy doxal lu ñu war a doxal rek. waaw man nag moom mënu ma wax ci moom lu bëri dama koy ñaanal. amiin yàlla na ko yàlla dolli jàmm. alaama amiin. yàlla dolli ko wér. alaama amiin yàlla suturaal ko. alaama amiin. may ko fan wu gudd. alaama amiin. waaw man maay suivre émission bi dara raw ma ci. ndeysaan boobu léegi moom laay seetaan wax wallaay dëgg fa yàlla. waaw suñu xol sedd na lool. waaw Babacar man nag am na lu may xaar ci yow nag ndax yaa ma ko tàmmal de. bu soob dina ñëw. waaw incha allah bi nag yónnee na ko bala ñuy avancer. yow loolu dina ñëw incha allah. waaw bu soobee yàlla maa ngi koy xaar. سارع طيف من يا حقيقة بقلب فيه القرام خلف بين سارع طيف من يا أخي قد هوى به قلب فيه الغرام فإن الفؤاد لفي لوعة بين ويزحج سوقه خلف بين سارى طيف ما يا أخي قد هوى به قلب فيه الغرام فتعي قد استدعت أنت به فما ليدعي خلف بين سارى طيف ما يا أخي قد هوى به قلب فيه الغرام وقرأت ليس فأين المفر إذا لم أجد فأين المقر الذي خلف بين سارى طيف ما يا أخي قد هوى به قلب فيه الغرام وقرأت ليس فإني مصعوب قلبي دنا لتذكر طيف جنان خلف بين سارى طيف ما يا أخي قد هوى به قلب فيه الغرام وقرأت ليس فأين شفيع أشعر على سبيل الوداد ووام خلف بين سارى طيف من يا أخي قد هوى به قلب فيه الغرام حج مالك فأين الكريم الذي يستكى بعلة مرء إليه خلف بين سارى طيف من يا أخي قد هوى به قلب فيه الغرام حج مالك فإن كان بهر يدان بلا أميل لبيت شفيع خلف بين سارى طيف من يا أخي قد هوى به قلب فيه الغرام وقرأت ليس فنيل الأمان وجوف الفرح لدي لكل امرئ خلف بين سارى طيف من يا أخي قد هوى به قلب فيه غرام وقرأت ليس فكم جاهل مجهول قد قدم بين به سارع مرشد من قد غفى سارى طيف من يا أخي قد هوى لغيتكم به قلب فيه غرام وسبحان مالك فكم تلبي
وسام بين جناب الملك سديد خلفا سرى ضيف ماد يا أخي قد لقيتك قلب فيه قرار وسد حج مالك أتاوية سرمنا هم بين في اتباع الهدى خلفا سرى ضيف ماد يا أخي قد هو ليس قلب فيه قرار وسد حج مالك بدع المخوف ولا حبينا فيه الجهل في أرضي ما خلفا سرى ضيف ماد يا أخي قد هو وجا خيبي فيه القراب وكان ليدف وفاعل ما شاء يلا لك نخي أم وفاعل ما شاء يلا لك نخلي دف وفاعل ما شاء يفعل ما يشاء لمفعوله ما خلف سرى ضيف ما يا أخي قلب به قلب فيه قرب فانت أمتي فشرف من بين بنعوت لمدنوتي ما خلف بين سرى ضيف باب يا أخي قد هو قلب فيه قرب وزد حجمالك صلاة سلام على سلام من سرى ليل والسماء خلف بين سرى ضيف ما يا أخي قد هو وانظر ويبي قرب وتفلني سرى ليل والسماء تتوى بين سرى ليل والسماء سنيا رانيانا سرى ليل والسماء سرى ليل والسماء قد وآل وصحب توابع كل بالصديق الرواب boobu nag Ablaye Seye laa ko may. ah ndeysaan macha allah sëñ Ablaye Seye dégg nga nee na yow la may boobu. salaamaaleykum wa rahmatullah. salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullah soxna si. maa ngi leen di ziar. kazalika. yéen jox seen wàccuwaay. alhamdulilah. man la soxna Fatou Adja Fall xaritu Mbaye Seye. ndeysaan soxna Adja Fatou Fall fan ngay wootee. soppay sëñ Babacar. macha allah maa ngi ñëw si góor gi de. laay ndeysaan. Adja maa ngi lay ziar baax a baax. Adja maa ngi lay ziar waay. maa ngi ziar sëñ Mbaye. Adja maa ngi lay nuyu di la kontaane lu bëri waay. waaw di rafetlu seen émission macha allah. wallaay ndeysaan amin. yàlla sàmm baat bi. allahumma def la nitu diine ak l'islam. amiin yaa rabbal aalamiin. bañ lay dégg fu kawe bañ fu ñu déggoon suñu sa turandoo ja Mbay doon de. continuer wallaay ndeysaan. maa ngi leen di ziar bu baax di rafetlu émission bi. wallaay dëgg la ñu ngi kontaan bu baax waaye sëriñ bi. na yàlla def jàmm ak salaam Mbay moom borom baax la wax dëgg yàlla. wallaay dëgg la wallaay dëgg la. borom baax la. wallaay dëgg la reconnaissance am rek man moo tax ma jàpp ko ndax fu mu nekk loo ko defal si dañ naan ku la defal lu baax soo ko waxul buy lim say noonu boole la si. waaw dëgg la. waala sëñ Mbay fu mu toog si plateau dina ma fa tudd te defaluma ko dara luy tax mu may tudd. ahankay lu dul mu woy sëriñ Babacar Si rek ma apprécier kontaan. ndeysaan ahankay. waaw maa ngi lay delloo ziar bu baax a baax. Adja yàlla guddal sa fan yokk sa wér. kontaan nañ trop yàlla na yeneen émission yu mag topp si. amiin yaa rabbal alamin. ñi ngi topp sa ginnaaw ñu ngi lay jàppale. jërëjëf. waaw kay. yàlla na yàlla def jàmm. kii nag. wax dëgg yàlla fépp fu ma am émission. moo ma may jox yére bu ma sol.
wallahi Masha Allah, wallahi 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 ndeysaan. mosuma ko ñaan Aha. mosuma ko leb aha moom Wallaay mooy yaa moo may woo ba ma ñëw xottil ma bu rafet ni ma bii man maa la ko jox Masha yaa ko Allah moom sax damay sax a rus. bu korité baa ngi fi nga jël si ko dégg incha allah. dégg nga de moom nii la mel ak man wallahi nii la mel ak man jërëjëf lii du lu jërëjëf bees Sey. yàgg na si moom jërëjëf daf ma bëgg rek te man sama mag la wallaay te ndeysaan man Yal na yàlla tamit def ku ko jàmm. bëgg laa ku ko naw laa ndeysaan Adja li nga mën ren yàlla nga ko mën li ko ëpp amiin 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 si barke Serigne Babacar Sy amiin ñu bokk lépp. wallahi dama ko bëgg sama xol man bëgguma wax ak moom lu bëri sax jërëjëf wallahi dina ko man ndax alquran la sunu boroom subhanahu wa taala moo ni fa amma man ata wa taqa wa saddaqa bil husna fa amma man koo xam ni ata joxe nga moo xam da nga saraxe wala da nga dimbalee wa taqa yàlla rek tax nga ragal yàlla wa saddaqa bil husna nga gëm ni àjjana am na fa sanu yassiruhu lil yusra nee na dinaa la ubbil say projet buntu boo fëgg ma ubbi ko Seyda Fall salaamaaleykum wa rahmatullah asalaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullah sëriñ bi ñoo ngi lay nuyu di la ziyaara ñu ngi leen delloo ziar waa Jama TV. di la dalal ci biir Jama TV noo tudd ak fooy wootee allo. allo waaw maa ngi tudd El Hadj Ndiassane Mbengue maa ngi wootee Gueule Tapée. alxaaji Ndiasse Mbeng Gueule Tapée bisimilah ci sa biir kër di soppay Mbaye Seye ak Seydi Aboubacar Diagne. Seydi Aboubacar ak nii na waxee Seydi Aboubacar nee na soppeem nga waxal ak moom ndeysaan Alxaaji Ndiasse. salaamaaleykum sama soppe. waaleykum salaam ñu ngi lay nuyu di la ziar. ñu ngi delloo di la delloo ziar. bëgg nañ ci dugg gi yàlla xam na ko. wallaay ñoo leen gën a bëgg. yaa Oustaz ñi maag ñoom ba ñuy tuut tànk. ñuy ànd ba ni ñu toll nii. wallaay ndeysaan xam nga yombul nga am say xarit ba pare ñu sopp la. waaw yàlla fa dogal dafa nekk sama waaw xarit di ngeen parewaat ajuma bi di ñëw sopp ma wallaay yàlla xam na ko. parce que li ngeen yor xaju fi wallaay ak ñi woote wallaay ngeen waajal ay tafa dal wallaay Xaaj Ndiasse bëgg nañ loolu bëgg nañ yàlla xam na ko. yàlla xam na ko yaa ko Mansour xool sedd na jërëjëf ci dugg bi yokkal sa baat di leen ñaan yàlla wéral baati rek. allahumma amin amin ya rabbi. yàlla may leen taxawaay rek. yàlla bu leen cat jiitu si. allahumma amin ya rabbal alamin amin Xaaj Ndiasse. allahumma amin kontaan nañ jërëjëf ci dugg bi incha allahu taala di nga gën a bëgg ci kanam mbay dina di bëgg lu baax a baax incha allahu taala jërëjëf kon naa boole ko ci Xaaj Ndiasse kontaan nañ jërëjëf ndeysaan macha allah Alaaji Ndiasse ñoo ngi rafetlu sa participation ayo imam tafadal waaw kon comme noonu la rek ndax yonent bi salaay salaam damay wax ñëpp a ko bokk ndax géej la kenn moomu ko wallahi sama yaay yàlla na yàlla guddal fanam amiin sama yaay daf ma daan sax wax mbay te nga bàyyi daayira yi nga ñëw noppalu ma ne ko yàlla baax na man nag si tagg yonent bi waaw gëm naa dinaa si teral samay wayjur day am man gëm naa loolu naa ma jël kii rek te kit salaamaaleykum wa rahmatullah waaleykum salaam. sëriñ bi ñoo ngi lay nuyu di la ziyaara ñu ngi delloo ziar. di la wax bisimilah ci biir Jama TV alhamdulilah. ñu ngi tudd Baye Birane. Baye Birane waaw. fan ngay wootee mbaan mbaan nga ca Rissa Tool mbaan waaw waalo macha allah ca waalo ndeysaan sama xarit la waaw macha allah ñu ngi ziar ay Mbaye Seye bu baax. vraiment di ko suivre. di ànd ak lool si émission bi dëgg yàlla. depuis ba mu tàmbali ba léegi ñu ngi ànd ngeen di ko suivre. wallaay ñu ngi leen di jaajëfal macha allah liggéey ba rafet lool. di ñaanal rek xaj Mbaye Seye moom sama soppi la sama xarit la. wallaay macha allah rabbi. xaaj maa lay ziar ñu ngi dellu ziar bu baaxee sëriñ bi. bég naa si yow de wallaay ñoo gën a kontaan loolu yàlla sàmm la bu baax waaye. wallaay amin ya rabbal alamin yàlla di la aar bu baax waaye. allahumma amin di kontaan si yow trop yow moom suñu fierté ñun waa wàllu yëpp dëgg yàlla. wallaay dëgg la wallaay da nga baax rek zone bi ñëpp la xam diggante Mbaat Njaxlay Témé Caga fépp macha allah rabbi sa taxawaay rafet na loolu dëgg yàlla. dëgg la wallaay ndeysaan yàlla ñaanal rek yàlla na yàlla gën a leeral sa dënn. amin ya rabbal alamin amin duggal fan yi bu baax baax. allahumma amin ya rabbal alamin ba yéene bi ñu am ci yow yëpp yàlla motal. allahumma amin ya rabbal alamin waaw wallaay kontaan nañ bu baax sànq léegi maa ngi doon jëm waaye dafa xawoon xam naa. waaw ligne bi xaw saturé waaw waaye su ko macha allah kontaan nañ ci waa plateau bi yëpp wax dëgg yàlla. jërëjëf Serigne yàlla na yàlla fa leen yiw macha allah. jërëjëf ok jërëjëf Serigne jërëjëf. xanaa macha allah
xam naa oustaz Mouri Mbaye ca Wakaam nee na mi ngi ànd ak ñun ndeysaan ci YouTube bi ndeysaan ba ci Zanet moom it est-ce que ndeysaan mi ngi bokk ci ahlu kitaab ñun wax ahlu kitaab ñoom yaakaar naa tey la seen korité ku baax la ndeysaan ñoo bokk nekk fële ci école moom it mi ngi indi ay teraangaam ay ngalax ndeysaan Zanet ñoo ngi lay sant di la gërëm di am kontaan ak mbégte lool ci sa kiit ligne bi de ndeysaan mbokk yi mais nag yaa toll noonu parce que kenn ku nekk nu mu toll rek noonu la bisam wallaay salaamaaleykum wa rahmatullah salaamaaleykum wa rahmatullah waaleykum salaam wa rahmatullah sëriñ bi noo tudd ak fooy wootee Oustaz Mbaye ñu ngi lay ziar Massar Seck lan koy Alhaji Massar kazalika taqabbalallahu lana maa lay woowee fii si Fass ndeysaan macha allah bokk ak sëñ Mbaye Sey Waalo bokk ak moom commune bokk nga ku baax nag waaye ñu bokk dëkk fii Fass wallahi yow ku baax nga ndax Mbaye Sey ku ko xam wala nga bokk ak moom rek ku baax nga muy borom baax macha allah ndeysaan ni même yow it borom baax nga ñu ngi koy béggee di kontaan si yow aussi bu baax kazalika di ñaan yàlla yokkute amin wala di nga man ren yàlla nga man déwén lu allahumma amin ya rabbal alamin sëñ Mbaye aussi di ko ñaanal bu baax ak waayam ji mu àndal amin ndeysaan vraiment muy borom mbaax man mu ko déggee muy way rek sama xol day sedd ndeysaan borom mbaax la vraiment di ko ñaanal bu baax yokkute ak wér amin di koy ñaanal vraiment mu dem ba Dudu Kende royukaayam fi mu toll yàlla na yàlla toll amiin yaa rabbal alamin wallaay borom mbaax la ñu ngi koy ziar di ziar waa rajo bi yëpp waa télé bi yëpp di leen ñaanal yokkute ba yëkkoo allahumma amin télé bi fu mu yem ren yàlla na weesu fa bu at yi di ñëw allahumma amin ngeen dem ba fu ñuy dégg télé yu mag yi dégg leen fa dégg incha allahumma amin yaa rabbal alamin kontaan nañu lool si invitation bi di kontaan yal na yàlla kontaan na yàlla kontaan bu baax a baax di leen ñaanal jàmm amin boobu ak ancien nag ziar waa télé bi yëpp macha allah allahumma amin jërëjëf oustaz jërëjëf amin masha Allah Massar ñoo ngi bëgg loolu nag ci sa participation lëndëk lëndëm bañu booloo yaa fa doon sama leer law la siira jukko yaa mbay kon ma jëkk xeeloo lëndëk lëndëm ana soppi sëñ Babacar loo yaa fa doon sama leer law la siira jukko yaa mbay kon ma jëkk xalifatul akbar lëndëk lëndëm bañu booloo yaa fa doon sama leer law la siira jukko yaa mbay kon ma jëkk xeeloo lëndëk lëndëm bañu booloo yaa fa doon sama leer law la siira jukko yaa mbay kon ma jëkk xeeloo way bay Maodo njoolu na waa Fass rati bati ya ca Sénégal ma Maodo njoolu na waa Fass rati bati ya ca Sénégal ma Maodo njoolu na waa Fass rati bati ya ca way ma Maodo njoolu na waa Fass rati bati ya ca Cheikh de dellu de koko mbay yow doo ku nuy njooloo lëndëk lëndëm waaw bañu booloo yaa fa doon sama leer law la siira jukka yaa mbay kon ma jër feeloo Sénégal bul toqi yoonu Tiwaawan mbay moo nekk ca biir way bul toqi yoonu Tiwaawan mbay moo nekk ca def leen ni bul toqi yoonu Tiwaawan mbay moo nekk ca biir Sénégal bul toqi yoonu Tiwaawan mbay moo nekk ca biir soo ko xamul dala jaaral nga def ko ni yoonu tool lëndëk lëndëm waaw bañu booloo yaa fa doon sama leer law la siira jukka yaa mbay kon ma jër feeloo Sénégal wattul ma jànni ñangoor dagar ja day gën a sax bay wattu leen jànni ñangoor dagar ja day gën a way wattul ma jànni ñangoor dagar ja day gën di foor wattul ma may su la laale dañu lay xalifatul akbar lëndëk lëndëm bañu booloo yaa fa doon sama leer law la siira jukka yaa mbay kon ma jër feeloo Sénégal kuy Seydi Mbay di ca waay
dem ca cay combe waay kuy sëy di mbay di ca waay nga dénk kay cummi kaay waay kuy sëy di mbay di ca waay nga dénk kay combe kaay loo di ragal waaw ak tiit sabam yaa ngay xeeloo lëndëk lëndëm ba ñu booloo yaa fa doon sama leer la sira cuka yaa baykan ma cër feeloo bay bay koo fi xamul dina réer koo fi ni udana bay bay koo fi xamul dina réer koo fi ni udana waay koo fi xamul dina réer koo fi ni dina tiit koo fi joxoñ waaw baaraam billaay mu jox xalifatul lëndëk lëndëm bu ñu booloo yaa fa doon sama leer la sira cuka yaa baykan ma cër feeloo لم يشعر بغيابي في قبري هل غاب من سكن القلوب قليلا Cheikh Tidiane Sy Maktoum wax loolu ñu ni Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum mu ni Serigne Babacar ndaw ñi mosuñu koo gis waaye xale boo si waxal mu naan xalifa mooy sama maam ndax xol boo dem fekk mu dëkke ko لم يشعر بغيابي في قبري هل غاب من سكن القلوب قليلا لعلى وفي الأجواء من ذا سعيد نسرين بابكر لو غاب أصبحت الحياة خديلا واي كسب سرين بابكر دفلني واي ñu ni Serigne Cheikh Tidiane Sy mu ni Serigne Babacar foo ko fekk dàll yi day wax ak mbaxane mi naan bul dis ci kawam mbaxane mi di tontu dàll yi naan bul ko fëndal ñoom ñaar ñu naan garam mbubb bi bul ko xatal tànk bu mu yëkkati mal ko yëngat kalimatu wo xutawaatu wo laxazaatu wo adaxat muqaddaratan wala tadila ne soppi mi yëgu gu ñu ne fàddu na si bàmmeel ndax xol boo dem fekk Serigne Babacar dëkke ko wa bi saaka asbaha aynu génération bu ñëw gën ko sopp te mosuñu ko teg bët wa bi saaka asbaha aynu bal zikru wa yaxya ma al ajyali jilan jila ndeysaan ñu ni Serigne Mansour borom daara ji mu ni yéen ñi sopp Serigne Babacar bu leen neexee seen affaire baax na bu leen naqaree itam seen affaire baax na ñu ni borom daara ji mu ni busra lakum xayra qawmin niltumu wazaran yahdil murida ila jannatil mawlaaw ne Serigne Babacar mooy cheikhil huda wahtada bi hadihi zumaru min haysu maqtabaso min nuri fatwaaw ne Serigne Babacar propagandul kenn te ñëpp koy ziyaar taral bila daka joor njambur wa Fuuta Jolof Saalum Bawol Wagabong tas ali luqyaaw la siyama Ndakaaru xayril qura kazaka baliyuha hannat li maghnaaw ne diplôme yi ñoo ko may saanal xilaafata bal naalal wirasata bal da'wa dalalata amman kana yaxshaaw kafu samahati bal kanzul hidayati bal awnul bariyati mi mardati mawlaaw ndeysaan ñu ni Serigne Mansour borom ñaari kaale borom anniversaire u tey bi ñu ni Serigne Mansour mu ne naar bi daa ñëw Tiwaawat ni day jiite ne Serigne Babacar ni ko yow musaafir nga mënu lu jiite jumaa daal di woo Serigne Atou Ndiaye ni ko yéegal ci minbar bi nga xutba waat xutba bi jiite waat mbooloo mi si la rakkam ji Alaaji Mansour def leen ni si bàyyi xalifa bi ne mu sat xalimaam ni góor gi faa ma way ko taalibi Cheikh day am fulla am fayda daal di ne fawaa ajaban maa yéemu ñu ni ko lu la yéem mu ni fawaa ajaban yëg leen ni maa yéemu ñu ni ko lu la yéem mu ni li cheikhi ñeel sama sëriñ bi ñu ni ko lu mu def mu ni laqad saluhat salaatul jaamiina ne yoonal ne suñu julli jumaa ji walaw laaka salaatu la afsaduha li taalitin yahum alxaadirina aqaama bi xizmihi wa sawaabi xukmin ka walidihi fa ahsanaha mubina ñu ni borom ñaari kaala ya
mu ne maa yéemu si ko añaane sëñ Babacar ne maa yéemu si kuy rambaaje sëriñ Babacar xoolal ndeysaan fa yaa waylan li muxtarisin xasuudin maa namaamin wal xataatu fiina ni góor gi wa usikum bi taazimin wa qaarin wa ikramin li seyqi da axiina ñu ne sëñ Sidi Ahmad Si Malik mu ne sëriñ Babacar soxlawu ma yére soxlawu ma kër soxlawu ma xaalis li ma bëgg mooy borom ba ne kaare bi jàpp sama loxo yéege ko sa xadar yàlla ba ne ndax mën nga ko yaa sayda saadaati jituka taaliban naylal wasuli li hadrati rahmani ne yaa doon sa baay yaa doon Ahmed mi ci Madina yaa doon sa baay Cheikh Alhaaji Malik wa xalifatun lil ahmadayni wa malikin fi lxilmi wal asrari wal irfani ñun Cheikh Alhaaji Abdou mu ni boo bëggee texe àdduna texe àllaaxira na nga bari li ngay ziyaare borom ba ne kaare bi ne ziyaaratuhu in rumtumul fawza akfiru ziyaaratuhu tunjul mirda min asarre ñu ne Alaaji Tijaan ñang sa Ndar mu ne aka neexoon ma doon dal ne wala ma doon mat la Sëriñ Babacar di ma sol mbaa muy tëdd sama kaw ñu ne Alaaji Tijaan ñang mu ne yàlla tani kuntu na'lan aw ako nusriran lil xalifati yamsil qutbi wal jaaw ñu ne Alaaji Tijaan ñang mu ne daaral xalifati yaa ma'wal haqiqati yaa mamsil wasilati hostil faqra nardaaw ne Sëriñ Babacar mooy xalifatu cheikh la zallat maasirukum tatrawatut lama daa zadiri mar aw ni mu jàkkaarloog yonent ni la jàkkaarloog cheikh ni mu jàkkaarloog cheikh na la jàkkaarloog as ni mu jàkkaarloog as na la jàkkaarloog ustaas ni mu jàkkaarloog yonent ni bëgg sëñ Ba la jàkkaarloog cheikh ni mu jàkkaarloog cheikh na la jàkkaarloog as ni mu jàkkaarloog as na la jàkkaarloog yéen ne ustaas am na benn soxna ndeysaan boo tuddee turu Sëriñ Babacar rek mu jooy ne ñu ne ko lu tax mu ne daa am benn bis salaamaaleykum wa rahmatulah. allo salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatulah. Oustaz Mbaye. waaw mbokk mi ñoo ngi lay nuyu di la ziyaara. ñu ngi lay ziar di leen baalu àq. baal nan la yal na nu yàlla boole baal. di baalu àq waa rajo bi yëpp. waa Jama TV bisimilah yaa ngi ci biir. Jama TV waaw di nuyu yëpp. ci kaw ba ci suuf. ndeysaan. waaw man la sa soppe Malaw. soppe Malaw. man la sa soppe Malaw. ah sëñ Malaw Tëngéej ndeysaan macha allah. ndeysaan macha allah. naka bokki Tëngéej. jërëjëf Mbaye. ma ni naka waa Tëngéej. ñi ngi lay nuyu ñëpp nga nuyu ñëpp. maa ngi leen di fay di kontaan ci ñoom lool. di kontaan lool ci émission bi. waaw waaw yal na yàlla kontaan. di rafetlu seen plateau boobu. macha allah. di leen ziare di leen baalu àq ci koor gi. yal na nu yàlla boole baal. di leen ñaanal yàlla. yàlla na yàlla def lu kawe son def ci bijaay nabi Mustafa. allahumma amin ya rabbal alamin. ñoo ñàkk ba ñu dugg nag. wallaay macha allah kontaan na lool. baax ndeysaan. wax dëgg yàlla yaatu yemale ñëpp. ndeysaan. lii nag moom mbéglati ci ñun. wallaay ndeysaan. waaw kontaan nañu lool Mbaye jërëjëf. yal na yàlla kontaan yow it kenn gënu la. yooyu bu baax a baax a baax a baax. ndax ku baax lu baax lay gis lu baax lay wax. moom lay xalaat sax mbaax rek a tax ngay nangoo gis mbaaxu keneen. kenn gënu la barke rasul. wallaay ndeysaan macha allah. di gërëm ñëpp nag. ñëpp kontaan na. di nuyu bu baax a baax soxna soosu nga fa invité woon ci jamono yi. waaw Seyda Fatou Thiombane. waaw moom tamit émission bu neex macha allah. di ko gërëm di ko ñaanal yàlla nag. amin yàlla na ko yàlla may lu kawe njortam bi jaay na muy sofa. amin ya rabbal alamin allahumma amin. jërëjëf Mbaye kontaan naa lool. yal na yàlla kontaan. jërëjëf macha allah Serigne Malaw ca Tëngéej ndeysaan. moom it borom baax la ndeysaan mi ngi topp saa su ne. benn bis fii la fi daanu jël bu métti ndeysaan jël bu rëy rëy ngir sopp rasulullahi rek sallallahu alayhi wa sallam may fi xaalis bu bari. sëñ Malaw ñoo ngi lay ziyaara waa jamaati yu ñëpp kontaan nañ ci yow. même plateau bi ñii nu invité ñëw ñoo ngi bëgg lool ci yow. yal na la yàlla taxawu. amiin amiin barke alquran barke Seydina Muhammad alhamdulilah. imam yaa ngi woon foo xam ne bëgguma la na dog waaye booba ligne bee satiré deuxième bi doon kii ñu ci bari ndeysaan da ngaa nekkat foo xam ni même taxawaay bi sax bëgguma koon dog ci Serigne Babacar Sy continuer parce que nag it
amoon na solo lool ndeysaan. dëgg la ne am na benn soxna ndeysaan boo tuddee turu Serigne Babacar rek mu daal di jooy. nee ñu ne ko lu tax mu ne daa am benn bis sama jëkkër liggéey ba wàcc. ma ne ko nijaay salaamaaleykum wa rahmatulah. waaleykum salaam sëñ bi maa ngi ziar. kazalika soxna si na nga def. alhamdulilah sant yàlla. noo tudd ak fooy wootee. Walimata Mbodj. maa ngi wootee Richard Toll. Walimata Mbodj Richard Toll ndeysaan macha allah yaa ngi wootee fu sori. wallaay. waaye nag sëñ Mbaye Seye jar na ko. wallaay jar na lu ko ëpp sax. naa la jox nga nuyoo ak moom. waaw. Adja Uli. sëñ Mbaye maa ngi lay ziar. Adja maa ngi lay ziar Adja kontaan naa de. kontaan nañu vraiment si invitation bi ñu ngi li seen en direct sur YouTube. oh wallaay ndeysaan da nga baax yow ku baax nga. kontaan nañu vraiment. yàlla guddal sa fan. yal na yàlla yokku la ba nga yokku si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. allahumma amin ya rabbal alamin ñu bokk lépp. li nga bëgg ci tarixa bi ak kër si raxasima yàlla na ko yàlla defal. allahumma amin ya rabbal alamin. fépp fu ñuy dégg ñoom sëñ Saam ak ñoom dut kenn Mbay El Hadji Abdou Aziz Mbaye yàlla na fu dégg fu ko raw. amin ya rabbal alamin amin waay. vraiment suñu fierté nga. amin Adja Oumy amin. kontaan nañ vraiment. yàlla fay la jërëjëf waay. comme li ñu fi saturé noonu woo rek pour ñaanal la. wallaay yéene yi maa ngi gis message yi sax WhatsApp bi maa ngi gis message yi si YouTube bi yëpp di kontaan si soppe yi. di kontaan bu baax a baax a baax. yal na yàlla jàppale leen yéen ñëpp. wallaay merci jërëjëf waay. jërëjëf Adja. kontaan nañ vraiment. waaw kay. macha allah Seyda soxnatu Walimata Mbodj waaw te Richard Toll voilà moom la wax. ñoo ngi rafetlu sa dugg wax ji am na solo lool. donte ni fa nga wootee sori na ligne bi xaw na satiré jéem ngeen ba sonn waaye nag lu ko jar ko jar ndeysaan. dëgg la ndeysaan. wallaay sëñ Mbaye jar na ko sëñ Babacar ay wa tafadal nga ni seen soxna soo xam ne am na benn soxna ndeysaan boo tuddee turu Serigne Babacar rek mu dal di jooy. ne ñu ne ko lu tax mu ne daa am benn bis sama jëkkër liggéey ba wàcc ne ma ne ko nijaay jox ma dépense bi ma toggal xale yi lu ñu reere ne jëkkër ji ni ko juróom benn téeméer laa fi yore te dama koy yóbbul Serigne Babacar sama participation la si zawiya bi xoolal ndey sax soxna si ni ko nijaay te nga fee bàyyi xaalis bi Serigne Babacar du ci mer jëkkër ji ni ko dama koy yóbbul Serigne Babacar xoolal ndey sax salaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullah. mbokk mi ñoo ngi lay ziara. ñoo ngi lay delloo ziar. noo tudd ak fooy wootee. man la Ibrahima Mbodj Imam Mbodj lan may wax nag. sëñ Imam Mbodj ñoo ngi lay ziar bu baax a baax. maa ngi delloo ziar bu baax sëñ Mbaye laa soxla woon. sëñ Mbaye bisimilah sëñ Mbaye waxal ak moom. Alhaji Ibrahima maa ngi lay ziar bu baax waay. sama waay maa ngi lay bëgg de. maa ngi lay ziar bu baax a baax. waaye sa fajar ba léegi maa ngi bëgg a dugg mais mooy loolu. dëgg la wallaay ligne bi moo xaw a saturé. wallahi mais affaire yi mi ngi neex de wallahi ñooy kontaan. wallaay yal na yàlla kontaan bég si yow lu bëri. wallahi ñoo ngi woote si turu booy yëpp turu waa fan ak yëpp. est-ce que kontaan naa. wallahi di gën a di wax affaire yi moom neex na quoi. wallaay ndeysaan da nga baax. waaw wallahi yow yaa ma gën a baax. yàlla la yàlla jàppale. yàlla na la yàlla taxawal yàlla na dëgëral baax. jërëjëf imam. waaw kii mooy suñu imam mooy Messi Diallo. Messi Diallo maa lay nuyu. Messi Diallo non Messi Diallo rek. waaw rafet na jërëjëf kontaan naa trop waay. wallaay dama ne woon dinaa dugg rek ziar leen. waaw wallaay bég si yow ndeysaan. ndax affaire yi moom neex na wax dëgg yàlla. ndeysaan moom sama waay la. dama koy mbalak dañuy tooñante. moo tax ma naan ko Messi Diallo. lu ma wax rek mu ree. sa waajoo mooy doom awkat bi dama fàtte turam. Boubacar. Bub sa maa lay ziar bu baax a baax. déet bul wax bub si yow tam xaaj Boubacar la yow tamit boo yow da ngay defone de. déet waaw góor waay. kontaan naa lool moom laay tagg nii sax si sëñ Babacar laa nekk nii. waaw kay xaaj kontaan nañu. sëñ Mbaye nag ku baax la. may ma tuuti rek ma daaneel si sëñ Babacar ndax. kon ma boole ka ligne bi. sama cofeel si moom. ndeysaan su ma ko xasee ba commencé rek. du ma ko bëgg a dagg. wallaay mais tuuti rek du yàgg sax dama si foofu ñandu rek. ndeysaan après ñu continuer incha allah. wallaay. waaw. ne am na benn soxna ndeysaan boo tuddee turu Serigne Babacar rek mu dal di jooy. ne ñu ne ko lu tax mu ne sama jëkkër daal liggéey ba wàcc. ma ne ko nijaay jox ma dépense bi ne mu ne ko juróom benn téeméer laa fi yore te dama ko yóbbul Serigne Babacar sama participation la si jumaa ji xoolal ndeysaan
soxna si ni ko nijaay te nga maa jox ñeenti téeméeri yóbbu ñaar téeméeri sëriñ Babacar du ci mer mu ne ko déedéet juróom benni téeméeri laay yóbbul sëriñ Babacar xoolal ndeysaan waa ji jël oto ñëw Tiwaawan fekk sëriñ Babacar a ngi si biir zawiya bi toog naka la teg tànkam ci buntu jàkk ji rek sëriñ Babacar yuuxu ni bàyyi leen caaxaan waa ji jóge këram soxnaam laaj ko dépasse mu ne juróom benn téeméer la yore sëriñ Babacar la koy yóbbul xamu kuy laal xaalis boobu waaye du Babacar ne ndeysaan waa ji daal di daanu xëm bi mu xippee xol sëriñ Babacar ni ko góor gi lan moo la xam loolu sëriñ Babacar ni ko bi ngay wax ak soxna si maa ngi jàkkaarloog yow xoolal ndeysaan bi mu lay laaj dépense bi maa ngi jàkkaarloog yow waaye balaa nga may jox dépense wala nga may jox 3000 na nga fexe ba sa njaboot suur ak say waajur waaye def leen ni si borom wane kaare bi ni mu jàkkaarloog nabi ni la jàkkaarloog Cheikh ni mu jàkkaarloog Cheikh na la jàkkaarloog as ni mu jàkkaarloog as na la jàkkaarloog yéen ni mu jàkkaarloog yéen na la jàkkaarloog Cheikh ni mu jàkkaarloog Cheikh na la jàkkaarloog as ni mu jàkkaarloog Maodo na la jàkkaarloog yéen ne am na benn soxna itam daa mos di ñaw ay yére doomam ne mu ñëw yére yi ba pare jël puso bu mu doon ñëwee samp ko ci photo sëñ Babacar naka la samp puso ci photo sëñ Babacar mu xëy rek xol bi commencé métti ne mu toog juróom benn weer xol bi sonal ko docteur bu mu dem docteur bi ni mënuñu ko faj sëriñ bu mu dem sëriñ yi ni mënuñu ko faj soxna si jaaxle ba dajeek benn góor yàlla góor gi ni ko yow soxna si liy metti sa xol bi soo bëggee mu wér mi ngi si sa biir nekk photo sëriñ Babacar bi nga samp si puso bi feeg rocci woo puso bi si photo bi sa xol du mu si wér xoolal ndeysaan soxna si dellu këram xool photo sëriñ Babacar kalandiir bu mag bi ne gis ni daa sampoon puso si place xol bi ne naka la jàpp si puso bi xëcc rek xol bi dal di wéraat waaye def la ni si borom bone kaare bi ni mu jàkkaarloog nabi ni la jàkkaarloog Cheikh ni mu jàkkaarloog Cheikh na la jàkkaarloog as ni mu jàkkaarloog as na la jàkkaarloog ustaas ni mu jàkkaarloog yéen na la jàkkaarloog Cheikh ni mu jàkkaarloog Cheikh na la jàkkaarloog as ni mu jàkkaarloog Maodo na la jàkkaarloog yéen. macha allah sëñ Mbaye macha allah am na nag ñoo xam ne maam Abdou la ni demandé ku leen ko wayal maam Abdou Aziz Dabakh wallaay waaw xam naa ci kanam nag dafa mel ni imam nit ñi doon soxla woon ba sun laaj bu mujjul continuer wax nga dëgg mujjoo ko woon tontu mooy bi ma la naan lan moo la dugal ci tàgg Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dëgg la. salaamaaleykum wa rahmatullah. salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullah. nuyu naa leen lu bare bare. ñoo ngi lay fay soxna si noo tudd fooy wootee. man la Yacine Gueye Saint-Louis. Yacine Gueye Saint-Louis. bisimilah ci biir Jama TV. waaw. yaa ngi ci biir. maa ngi ci biir. waaw wàññil télé bi wala rajo bi. kon sëñ Mbaye Seye nga soxla. waaw sëñ Mbaye Seye laa soxla. dafa daal sëñ Mbaye waxal nga. kooku la Adja Yacine. waaw sëñ Mbaye. Adja maa ngi kontaan waay. wallaay yàlla na yàlla kontaan. Adja yàlla na yàlla guddal sa fan. amiin wallaay damaa woote ba sonn mujj gi sama xol bi metti tànk jotuma. ndeysaan. yàlla na la yàlla defal jàmm. amiin yaa rabbal alamin. defal ko mboolem doomu aadama. allahumma amiin. kontaan nañ yàlla na baat bi wér. allahumma amiin. kontaan nañ de damaa kontaan lu mënumaa wax yàlla xam na. ndeysaan wallaay ndeysaan. wallaay ndax ni ma lay wooye nii sama xel dafa am ci lu mu def. soo daan jàng ñu koy seetaan la sama papa am. foo xol bi nekk rek tey sama xol xaw ma lu may wax daal suñu bay. Adja dimbali ma rek bu ma jooyloo. wallaay yàlla xam na sama xol baa ngi sori bu ma jooyloo jàppale ma rek. wallaay baax na. yàlla na la yàlla sàmm. allahumma amiin. kii mënuma wax si moom. ndax nit ki. wallaay
waaw taalibe sëñ Babacar radiyallahu anhu ndeysaan Yaasin mosuñu tegante bët wallahi la azim mosuma ko gis mosuma gis déedéet daf may dégg nii rek mais cofeel bu mu am si man non daf may sax yéem damay tiit dama naan man wax dëgg yàlla li ma yàlla may li ma yàlla defal war naa ko sante yàlla bu baax ay nit ñu baax rek la ma suñu borom booleel da nga baax ñuy sonn si man da nga baax Yaasin bii nag moo si raw way juróom bu góor yàlla na ko suñu borom yërëm mooy xaaji Cheikh Serigne Cheikh Gueye ndeysaan amiin yaayam tam di sama soppe mosuñu ma gis na te Ndar la dëkk wallahi mais lu ma xewle mu sonn si dugal si alalam lu chaque anniversaire u sëñ Babacar le 25 dama koy pour organiser suñu dëkk waalo njaxaay mais dafa si jàpp ba mu xam ne kii jàpp na si soxla bu mu am bu ko yégee da koy faj wallahi yàlla na ko yàlla jàppale guddal fanam yokk wéram bàyyi kak way juróom bu jigéen ba si kanam si barki sëñ Babacar Si ndax man lépp lu may ñaan si barki góor gi la ndax moom rek laa am wallahi da nga naa moom lan am ndeysaan wallahi ndeysaan asalaamaaleykum wa rahmatullah asalaamaaleykum wa rahmatullah maaleykum salaam wa rahmatullah soxna si ñoo ngi lay nuyu di la wax bisimilah ci biir Jama TV alhamdulilah noo tudd ak fooy wootee maa ngi waaye Ndar nga fay sa télé bi wala fekk da ngay écouteur nga kii ko pour wax ji gën a leer waa soxla woon sëñ Mbaye waaw sëñ Mbaye mi ngi nii jàkkaarloo yow ndeysaan mi ngi lay dégg macha allah bismillah kontaan nañ torop tur bi yal na yàlla wéral baat bi bu baax a baax baal ma fàttali ma tur bi nooy fooy woote ak noo tudd Ndar laay woote Ndar géej ndeysaan waaw maa ngi lekk tur bi nag dëgg la waaw ñoo ngi koy moom xam na bu baax waaw ndeysaan est-ce que ñun ñoo ngi lay jaar lu bëre di la xam nga rek comme li nga wax léegi nga ne ay nit yu baax al booleel mais wallahi lazim yow rek yaa baax yow rek yaay baax yow rek yaay sàmm kóllëre macha allah lu ñu nekk nga nekk ci yaa gën ñëpp loo am lu baax yéene ñu ko wallaay yaa gën ñëpp sëñ Babacar daal lañ lay bàyyeel Hadj Mbaye yal na la yàlla fay yal na la yàlla defal jàmm allahumma amin yal na yàlla wéral baat bi bu baax a baax wallaay ndeysaan amin incha allah ñoo ngi kontaan trop amin jërëjëf ñoo ngi suivre émission bi bu baax macha allah jërëjëf yal na yàlla fay amin incha allah rabbana amin dëgg la jërëjëf waay jërëjëf waaw kay nuyu na waa Ndar bu baax a baax incha allah rabbana ndeysaan waa imaam nga ni loo xewle rek ñu nekk ca ndeysaan mu jàpp si taxaw si moom Yaasin Gueye Mbaba Gueye soxna Faa Gueye Cubu soxna Adja Fall bii borom yëre yi rafet yi wallaay wax dëgg yàlla nag mais nag oustaz xam naa dinaa barkeelu si Serigne Mansour Sy Djamil ndax dafa am taalif boo xam ne man maa ko bindal sama bopp ndax sëñ Mansour amuñu lu dul moom te moom la ñuy tiitoroo fu mu joxoñ rek ñun foofu la waxoon naa ko sànq ndax bi ma ko wayelee taalif bi daf ma booleeg soxna suñuy wax soxna Umu Ñang taalibe Sóori Jamil ku bëgg Sëriñ Mansour ku koy tiitoroo nag di ko dooleloo waaye ki nga xam ne mooy suñu président Adama Gueye di suñu président daayiratul amal bu njaxaay moom taalibe pire mi ngi noonu man daf may jaaxal dama naan ñun bëgg nañu sëñ Mansour mais boo xoolee Adama Gueye da ngay tiit ndax cofeel bu mu am si Sëriñ Mansour Sy Djamil wallahi la azim yàlla na ko yàlla dëgëral sëñ Mansour nag moom njabootam rek a tax muy sonn ndax bu doon moom rek mën na tëdd fu mu tëdd léppam di dox mais lépp lu muy sonn ñun njaboot gi moo tax kon maa ngi ñaan yàlla mu dund ba toogee xilaafa maamam waaw ndax moom suñu kilifa la du ma mën sori si moom sax waaye loo mënti xam daal mooy ku ñu bëgg la ñu sëñ Mansour ku ñu bëggul nag te bëggoo sëñ Mansour bëgguñu la man ku ma bëgg te bëggoo sëñ Mansour bëgguma la ndax man moom laa am awma lu ko ëpp sama pap Samba Sëy si moom la ma tàntal nee na ma Mbay bu àddina mos dox ba nga wan ginnaaw waa kër Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha ndax ñun moom la ñu am amuñu lu ko ëpp si àddina moom la ñuy tiitoroo comme fi gënul taalif bi ñoo ngi wax ne heure bi jeex na tak tak depuis
xanaa kii bee lii rek. waaw kon xanaa ma tëjee ko kon taalif moom xam naa dañuy na nga leen joxaat dig daje ni leen ajuma bii di ñëw incha allah. waaw amul solo li nga yor moom xam naa xaju fil tey ci benn émission. bu soobee suñu borom amul benn problème am yéenay dugg mujj nu mën a dugg. wallaay même yow it xam naa ne heure yi nga bëgg indi dëgg. wallaay dëgg la xaju si wallaay temps bi la rek xam naa damay barkeelu kon sëñ Mansour rek. ñu tëj jotaay waaw li ci des nga jox leen ko dig daje. incha allah amul benn problème ndegam soob na suñu borom. subhanahu wa taala. billaay bëgg naa ku bëgg Mansour si Jamil ku bëgg Mansour si yaay ki yayoo jinaani billaay bëgg naa ku bëgg Mansour si Jamil ku bëgg Mansour si yaay ki yayoo jinaani loxo ca kaw billaay bëgg naa ku bëgg Mansour si Jamil ku bëgg Mansour si yaay ki yayoo jinaani billaay bëgg naa ku bëgg Mansour si Jamil ku bëgg Mansour si yaay ki yayoo jinaani loxo ca kaw ma way ki ma doy te sopp ko lool te gëm ko te wóolu ko mooy xalifatu maam Jamil billaay bëgg naa ku bëgg Mansour si Jamil ku bëgg Mansour si yaay ki yayoo jinaani loxo ca kaw borom jàlla bebeek leer geek lewet gi donoy maam Maodo Cheikh Ahmed Tidiane billaay bëgg naa ku bëgg Mansour si Jamil ku bëgg Mansour si yaay ki yayoo jinaani loxo ca kaw ki may way moo di taawu Seydi Jamil ki may way moo di taawu Seydi Jamil di premier seet si xalifa Cheikh Tidiane billaay bëgg naa ku bëgg Mansour si Jamil billaay bëgg naa ku bëgg Mansour si Jamil ku bëgg Mansour si yaay ki yayoo jinaani loxo ca kaw te mooy ki fi toogal suñu maam Seydi Jamil te mooy ki fi toogal suñu maam Seydi Jamil ci fulla ak fayda kenn musul xaraane billaay bëgg naa ku bëgg Mansour si Jamil billaay bëgg naa ku bëgg Mansour si Jamil Mansour si yaay ki yayoo jinaani loxo ca kaw ki may way moo di magi Ahmad Aziz ki may way moo di magi billaay bëgg naa ku bëgg Mansour si Jamil ku bëgg Mansour si yaay ki yayoo jinaani loxo ca kaw wawal ki la doy ma woo ku ma doy ñu peese ci xam-xam moo fi raw fuuf doona may ne day ne billaay bëgg naa si Jamil ku bëgg ay ki yayoo jinaani loxo ca kaw waleen ki la doy ma mbay ma woo ki ma Mansour Jamil ci xam-xam moo fi raw fuuf doona may ne billaay bëgg naa ku bëgg Mansour si Jamil ku bëgg Mansour si yaay ki yayoo jinaani loxo ca kaw billaay sooraanu doy du fi jóge ba mukk mukk leen ni billaay sooraanu doy du fi jóge ba mukk mukk sas mbay billaay sooraanu doy du fi jóge ba mukk mukk waa waalo billaay sooraanu doy du fi jóge waa njaxay billaay sooraanu doy du fi jóge ba mukk waa sanen billaay Jamil moonu doy du fi jóge ba mukk mukk waa mbaan billaay sooraanu doy du fi jóge ba mukk mukk ni billaay sooraanu doy du fi jóge ba mukk mukk aja ummi billaay sooraanu doy du fi jóge ba mukk mukk Ablaay Gay billaay sooraanu doy du fi jóge ba mukk mukk Adama billaay Jamil yaanu doy du fi jóge ba mukk mukk waa Ndomba billaay sooraanu doy du fi jóge ba mukk mukk Satol billaay sooraanu doy du fi jóge ba mukk mukk Satol billaay taw Jamilanu doy du fi jóge ba mukk mukk waa xare billaay sooraanu doy du fi jóge ba mukk mukk waa Yaraax billaay sooraanu
doy du fi jóge ba mukk mukk Tiwaawan Pël billaay sooraanu doy du fi jóge ba mukk mukk jawaay billaay sooraanu doy du fi jóge ba mukk mukk Njaay Jamil billaay sooraanu doy du fi jóge ba mukk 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 campagne kenn ki la fal mooy rabbaani sey ne billaay bëgg naa ku bëgg Mansour Sy Djamil ku bëgg Mansour Sy yaay ki dina loxo ca kaw ku dem toog raw te Serigne Moustapha Sy Djamil nga ànd ak ne ñaan rabbana banaani sey ne billaay bëgg naa ku bëgg Mansour Sy Djamil ku bëgg Mansour Sy yaay ki Jilaani masha Allah waa borom dégg na ko wallahi dégg na ko amin ku bëgg Mansour yaay ki allo salaamaaleykum waaleykum Mbay Sey neex na Adja Umme Ngok waaw maa ngi nii dangaa laal sama sëriñ laal sama kilifa wallaay ndeysaan laal ku baax masha Allah ni nga ko waxee rek wallaay dëgg la sëñ Mansour li muy ut pour moom wallaay dëgg la li muy ut pour ñun la njaboot bi ñun ñii kii laa la doon wax léegi dafa bëgg ñu sentir suñu bopp dëgg la ñu sentir suñu bopp ci gox yi ci dëkk ba bokk ci ñu nas bi nooti wallaay dëgg la balaa ñuy saaxee suñu réew mi ñu koy ñaan ba fan gudd ak wér gu yaram amiin rabbal alamin si Malick mu fekkee lépp insha Allah wallaay ndeysaan ba ñu eggale ñu ci xol yi yow moom amuñu sa fay yàlla mi am sa fay tey fay yàlla na la yàlla fayal kenn du yow wallaahi xol sedd na guy kenn du yow lien bi envoyé naa ko sëñ Mansour dina ko dégg insha Allah allahu akbar est-ce que ak jërëjëf sama xarit si ñu ne mayaat nañ la 20 minutes voilà ñu ne mayaat nañ 20 minutes pour nga dolli ko ci ay waay dootali heure bi jeexan na ndeysaan waaye nag dafa am solo parce que kii baa ngi fees del YouTube bi ak ndeysaan ñi bëgg a woote wallaay ndeysaan wallaay ndeysaan Adja kontaan naa de maa la gën a kontaan oustaz Adja mii way bi mu koy doog a génnee ma way ko si kanamu Serigne Mansour Djamil Serigne Mansour yëkkati alalam may ma jàpp sama loxo ba si soxna Umu mii waaw ni ko fexeel ba kii way bi na ko génnee def ko si ay kele nga jox ma ko boole maag soxna Umu boobu ba léegi dara ñaawul te daf ma jàpp bëgg ma ngir Serigne Mansour soxna Umu mii jàppale na ma guddi jàppale na ma bëccëg li ko Serigne Mansour santoon si njaboot gi yëpp mi ngi koy def booy gis taalibe Serigne Mansour Djamil pire et dire jàppal soxna Umu ñang ndax ñun sax dañuy mujj xeeb suñu bopp si kër gi te ndaxte dafa xam ki mu amal affaire muy Serigne Mansour Sy Djamil la bayka dama ni Serigne Mansour Sy Djamil dama kanaan si Malick dëgg la yaa fi jële tànn béer yi Daba Sarr maa ngi lay ziar indi fi gàmmu yi jële fi tàkkusaan yi lay dëgg jële fi sabaru bëccëg yi indi fi tàkkusaan yi daf ñoo tënku ci suñu diine tënk ñu ci suñu tarika wallaay dëgg la ba taruñu ko taruñu def safaan moo tax ñuy ñaan yàlla rek yàlla muy sàmm tey sàmm yàlla nañu ko yàlla sàmmal ci barke yonent bi amin ya rabbal alamin kontaan naa torop amin Adja xam naa ni vendredi bi di ñëw maa ngi leen di jox daje fii la incha allah si kàttanu yàlla oustaz incha allah fii la parce que li nga kii dëgg xaju fi si kàttanu yàlla fii la na ngeen ko bàyyi xel incha allah yaakaar ni léeg-léeg taxadir lay tombeel dina ko jigee waaw yàlla baax na yàlla si yàlla ajo bi di incha allah way waaw kay jërëjëf waay xam naa ma kii rek waaw di nga doole tuuti mais man woy bi dama ci am lu ma ci yéem rawatina bi nga ne ku nekk indil ki la doy ma indi ki ma doy ñu teg xam-xam xam nga turandoom moo daan wax loolu dëgg la borom daara ji turandoom dëgg la moo daan wax ni fii ba Màkka ku fi gàgg ma gàggante wallaay te man suma gaggee kenn du ma gàgganti looloo ne dal Serigne Mansour Sy Djamil xam-xamam te bon bi ci gën a yéeme nag mooy dafa yore xam-xam bépp am na ñoo xam ne xam-xamu sariya rek la am wallaahi moom moo xam anglais français
sariatul islamiya langue arabe kenn du moom buy wax rek boo dégg nga xam ne cadre ngeen nii di wax kenn du moom waaw kenn du moom ci xam-xam li way bi li ma ci gën a yéemee dëgg-dëgg li nga ne nga indi teg ñu peese xam-xam wallaahi xam-xam moo fi amul raw kenn ku ñemee taxaw moom ci xam-xam moo fi raw waaw loolu xoola dañ koy wax rek te dee moo fi raw ah te waaw mooy xalifa sëñ Babacar sëñ Mansour ku yéeme la aha sëñ Mansour dafa am pépp am péppat loolu nag olof la wax ma loolu ci olof man xamuma ko moom waxam la moom ndeysaan kooku damay bàyyi gars yi commentéral la ko wallaay ndeysaan dafa am pépp am péppat dëgg la sëñ Mansour saa yu discours boo ko yàggee suivre dina wax loolu dama am pépp am péppat loolu nag wax la ndeysaan bu fi ñëwaatee dinaa la ko tojal incha allah te am na lu mu jël ci turandoom ndax bi may mujj dégg ci ay waxam am naa yaakaar ni même turandoom bi mu feebaree jot naa nekk ak moom France dëgg la dëgg la jot naa nekk ak moom France dëgg la bëgguma wax di fàtte mais mosu ko yabal moom ak sëñ Abdou ci benn tournée bu mu doon def ñu war na dem te ñoom démmu na ñu wax sëñ Mansour Sy Djamil mu dem mais bi mu demee sëñ Mansour ni mu nettalee moo jël première ci lépp dëgg la après dañ doon laaj fan nga dëkk ak foo jàngee moom sëriñ Mansour Sy Djamil maam nitu yàlla pire fees dell ak xam-xam fees dell ak leer fees dell ak wilaaya wallaay dëgg la waaw sëñ Mansour kenn du moom loolu ma déggan xaw ma ku koy wayeti naa la ca maam xaw ma sëtu koy jël waaw wallaay dëgg la moom lépp la jël moo tax ma ne dafa yow xam nga yow waaw wallaay li ma doon wax da nga ko tontu dafa am pépp am péppat mi ngi noonu salaamaaleykum wa rahmatullah asalaamaaleykum waaleykum salaam wa rahmatullah soxna si waaw man la suñu umi ñang maa ñëwaat waaw moo yaa ñëw ñëwoon ndeysaan Adja masha Oumy Allah Boy ndax damaa dégg ne pépp jéeg pépét bi waaw kay ma bëgg leen xamal di leen pépp jéeg pépét bi sëñ Mansour ba jàngi jotee dafa jàngi dëgg la ba sàkku xam-xam jotee dafa sàkku xam-xam def 27 ans banque mondiale waaw nekk 27 ans ci àll bi si ndeysaan ñëw nag dugg ci Sénégal lëmbe ko léegi nag nit ñi naantaan sëñ Mansour na mënoo jël pépét waaw parce que moom dem na jàngi xam-xam waaw ba dem na jàngi xam-xam jàngi anglais jàngi français jàng la mu war a jàng yëpp wallaay ndeysaan ñëw na fekkaat ci doon ak maamam kon kii am na pépét wallaay ndeysaan macha allah yal na ko yàlla la xal cet yàlla sàmm ko aar ko amiin yaa rabbal alamin ci barke yonent bi ba ci kanam xalifa Serigne Babacar Sy yombul te mooy xalifa Serigne Babacar moom la de waaw mais Serigne Mansour sëñ xalifa bi Serigne Babacar Sy Mansour yàlla na yàlla yàggal ko fi yokk fanam si barke yonent bi ñu ngi koy ziar bu baax di ko beral nuyoo nee na sëñ Mansour man maa déglu mu ni sëñ Mansour Djamil mooy xalifa Serigne Babacar Sy mooy xalifa Serigne Moustapha Sy Djamil waaw mooy xalifa sëñ Babacar mooy xalifa Cheikh Sidi El Hadji Malick wallahi xalifa bi moo wax allahu akbar allahu akbar sëñ Mansour kenn du ñetti moom xilaafa sëñ Mansour kenn xam gars yi mënuñu ko xam déedéet te duñu ko mos a xam nag déedéet wallahi billahi wallahi wa rabbul kaabati kenn mënul xam sëñ Mansour Sy wallaay Djamil ndeysaan wallaay ndeysaan dañ koy gis nii rek moo tax ñun taalibeem yi fu mu ñuy joxoñ rek foofu la ñuy dem lu mu bëgg loolu la ñu bëgg lu mu bëggul nag bëgguñu ko wallaay ndeysaan ñun moom la ñu gëm wallaay ndeysaan kenn mënuñu gëm leneen déedéet mbayaanu doy loolu jarul xulo bakare dara maam yaanu doy doo seen morom bayaanu doy ku nekk sañ na ko bakare dara maam yaanu doy doo seen morom xalifa diggitu si ngi baaw doo seen morom wane nay melam jëfe nga ay solom doo seen morom wane na ay melam jëfe nga ay solom doo seen loxo ca kaw morom wane na ay melam jëfe nga ay solom doo seen morom may lislam bi yaay ki ko yor tariqa bi yaa ko yor dunya yëngoom jëfe ay melam doo seen morom bayaanu doy Seydi Aboubacar
karaman yaa du doy doo seen morom may l'islam bi yaay ki ko yor tariqa bi yaa ko yor dunya jongom jafe waaye ni mbay doo seen morom waay mboolem ku baax sil na bay mbay du seen morom mboolem ku baax sil na bay mbay du seen morom mboolem ku baax sil na bay mbay du seen morom bay mbay dondu ne yolante kon kul fi jëfal am pay ni moom ni ku jëf si mbay sa bay du niil kaay leen ñu jëf ni ku jëf si mbay yàlla ak yonent dana bég ci yow ak Seex Maodo Si ñoo ko doyloo te ñoo ko jëf daa fonk mbay moo tax ñu roy sunam teew si tool be seeni jëf waay mbay seedi tool bay leen ba doon dari bay liggéey mu ne xandoor cu dammee sax su yaa dari bay sanga ndaa ki tukkal bu ka mbaa sefe dafi ñay morom aja bay ni rëggay la janaaw doo seen morom kon na ñeewa xam ne laa fu may seen ay mbiram nga jébbal sa ruux bu ka neex ni lañ bay doo morom ruusay xutbul wara xawsul ulaad def leen nii ci xalifa xutbul wara xawsul ulaad nu moom ñu gën mali mag ñeeg ndaw ñi góor ak jigéen ku ci sopp Ababacar loxo ca kaw ñu màggal xutbul wara xawsul ulaad nu moom ñu gën mali mag ñeeg ndaw ñi góor ak jigéen yéen ñëpp ne leen nii seeni loxo ci xalifa xutbul wara xawsul ulaad nu moom ñu gën say mbir te yaakaar say ngëneel doo seen morom mooy docteur Batin di doo xol yeeg yeneen xalifaay docteur Batin mbayaay waral xol yeeg yeneen mbay docteur Batin mbayaay waral xol yeeg yeneen docteur Batin mbayaay waral xol yeeg yeneen ku fa dem ziyaar dootoo fa gëj doo seen morom ku fa dem bañaan moo tax mbay doo seen morom Cheikh Tidiane si ne wal xad aliftu abal habibi وحلمه يكسي المريد إذا أتى نسيلا وألفته والصالحات حنا ورأيته يكفي بذاك حليلا ليس الأسر أسرك إن أمرت فلا يرى إلا مطيئا بكرة وأصيلا تجلين يدبك بكرة وأصيلا فدم زيار دوتو فقد دوسين مرو يالا نينا محمد عبدالله دوسين مرو نبي نينا شيخ تيجان شريف دوسين مرو شيخ نينا مودو يا مدوي دوسين مرو مودو نينا خليفة يا مدوي دوسين مرو الموديلا لم يظهر بغيابي في قبري القاب من سكن القلوب قليلا لا وفي الأجواء من ذا سيد لو غاب أصبح في الحياة قتيلا ورجلين خليفة يا مديد سين مرا حلفنين عبدو يا مديد سين مرا مفعل بني لو كان يبلع واصف ما حظه عبد العزيز متيب الأركان لو سفته لكنه فوت المنى من رامه لم يحوي بلسانه فلا أنه متبرز ومزهد قد حج بيت لايب الأركان هو رغبتي هو بغيتي هو منيتي وعنيس القلب وهو نور جناني خليفنين عبدو يا مديد سين مرا عبدنين منصور يا مديد سين مرا فالمسراكم منصور قد وليتم سر الخلافة موردا سبحاني عبدنين منصور يا مديد سين مرا ورنين شيخ تيجان يا مديد سين مرا عبدنين الأمين يا مديد سين مرا بابكر منصور يا مديد سين مرا بابكر منصور يا مديد سين مرا سيرين بيسي عبدو يا مديد سين مرا سيرين مودة سيمة يا مديد سين مرا سيرين بيسي عبدو يا مديد سين مرا منصور
Jamil moo ma doy doo seen ku leen jëfandu leen ci mbay jëfandu raw ci mbay jëfandu leen ci mbay jëfandu raw ci mbay seen loxo yi ci kaw jëfandu raw ci mbay jëfandu leen ci mbay jëfandu raw ci mbay fardu Jamiu jëfandu raw ci mbay fardu Jamiu Khalifa Babacar fardu Jamiu Khalifa Babacar Maodo Seck woo Khalifa Babacar naan ko Babacar Khalifa Babacar dénk nañ la tey Khalifa Babacar suñu njabooti kaw yaay Khalifa Babacar ak njabooti suuf Khalifa Babacar Mansour ne la woon Khalifa Babacar la woon moo di lii Khalifa Babacar fa woon moo di fii Khalifa Babacar ñëwoon ñoo di ñi Khalifa Babacar waa Jama TV Khalifa Babacar waa Jama TV Khalifa Babacar man dégg naa ci yéen Khalifa Babacar Oustaz Mbaye mi lay Khalifa Babacar man dégg naa ci moom Khalifa Babacar waa xam sa diine Khalifa Babacar man dégg naa ci yéen Khalifa Babacar ñu mu dénkaani woon Khalifa Babacar moo di diine ji Khalifa Babacar ak tariqa bi Khalifa Babacar fonk métti Khalifa Babacar fonk daayira Khalifa Babacar dem ziyaari mbay Khalifa ziyaari waalo ziyaari mbay Khalifa Babacar nan ziyaari mbay Khalifa ziyaari waalo ziyaari mbay Khalifa Babacar nan ziyaari mbay Khalifa ziyaari Tiwaawan ziyaari mbay Khalifa Babacar nan ziyaari mbay Khalifa ziyaari Jaxaay ziyaari mbay Khalifa Babacar bu bengini aw suga di Cheikh si Aboubacar Si Bakar rek daa waay nu doy doo seen morom mbay macha allah alhamdulilahi rabbil alamin alhamdulilahi rabbil alamin commencé nañ ci salaamaaleykum wa rahmatullah waaleykum salaam mbokk mi ñoo ngi lay nuyu di Oustaz Mbaye ñu ngi ziar bisimilah ci biir Jama TV Massar Seck moo del siwaat ñu ngi ziarat Bay Sey waaw sëñ Mbaye dafa génn fu daw yaram muy si Serigne Mansour Sy Djamil ñun kooku buñ ko déggee turam rek suñu yaram day daw macha allah wallaay ndeysaan góor gi bala nga xam rek nga jàkkaarloog moom ziar wallaay ndeysaan wallaay bisu àjjuma bi tey rek sànq rek laa jógee si moom ziar waaye mooy nit ki nga xam ne boo jàkkaarloogee moom rek sa xel yëpp day dellu si yàlla macha allah wallaay si moom rek laa ko gisee nit ki nga xam ne da ngay jàkkaarloog moom dellu si yàlla ba foofu kanam gi fees ñu koy ñaanal ñu koy ñaanal gudd fan ak wér rek xilaafa gi mu taxawee yàlla na ko yàlla yokk dëgër amin yeggale ko fi gën a kawe njortam allahumma amin ya rabbal alamin vraiment sëñ Mbaye kontaan nañu lool fi nga duggoo wallaay ndeysaan góor googu moom loo manti wax si moom rek kenn du moom am nga loo bàyyi wallaay kenn du moom mooy àdduna wallaay kenn du moom yàlla na yàlla yokk leeram si kaw suuf amin ya rabbal wallaay yow itam yàlla fay la vraiment kontaan nañu lool kontaan nañu lool jërëjëf Hadj waa chambre bi yëpp ñu ngi lay suivre wallaay maa ngi kontaan si ñoom Cheikh ñoom Omar ñoom Sidna Aline Cheikh ñëpp maa ngi bég si yéen lay suivre kontaan nañu lool si télé bi macha allah Massar nuyul ma Fatou soxna Fatou jërë ngeen jëf ñëpp dinañ ko dégg incha allah nuyul ma Fatou sama xarit borom kii yu baax yi yaa oustaz reer yu baax yi yaa oustaz nga baal ma ci ndigalu mbay wolofal bi dafa am ku ma koy dédicacé spécial muy sama xaritu benn bakken di Mansour Ndoy di turandoo si Sora Jamil ndax moom taalibi xaqal mi ngi ba Espagne waaye nag xam naa ne mënul dugg waaye boobu ba léegi heure bi waroon na nelaw waaye yàlla xam na ne nelawul mi ngi jàkkaarloog émission bi di ko may wolofal bi mook Ndiasse di ay taalibi Seydi Jamil xaqal dinañ ko dédicace di ko may soppe yëpp incha allahu taala macha allah macha allah xam naa imam bu ko defee lu neex moom du doy dëgg la te heure bi passé na sax waaye nag émission bee ko laaj wallaay xam naa bu ko defee ñu jéem a tëj rek joxal leen dig daje àjjuma bi di ñëw incha allah parce que li nga war a wax dëgg-dëgg ci say soppe war ko wax ci sa sëriñ Mansour Sy Djamil surtout xajul tey ci guddi gi dëgg ci la gën a guddi tabarakallah li ci des da nga koy dental nit ñi rek jox leen dig daje waxuñu dara ni leen ñu wàcc àjjuma bi di ñëw incha allah si kàttanu yàlla ak mbaaxam bu ko defee ñoo ngi sant yàlla bu baax ci commencé bismillah mu jeex ci alhamdulilah xam naa ñu jox ko mel ni sëñ Boubacar rek moom it mu daal di tàggatoo bu paree nga daal di kit waaw jërëjëf yaa oustaz bala dara yow mii la ñuy gërëm di la sant yow mii yaatu baax ba invité fii si sa plateau bi wax dëgg yàlla naroon nañ ko def vendredi bee jàll waaye defe na bii moo dàkk
te xam naa ni yii di ñëw te mooy dàkk incha allahu taala ko defee nag xanaa di sant di gërëm ñëpp ñi yàq seen temps jàkkaarloog Jama TV jàkkaarloog ñun ngir yàlla bégal bi ñu leen bëggoon bégal bi ñu sañoon sax ñu gàmm ko waaye li duf si xaj bi si nag bi yëpp xajul si cin bi naa bii di ñëw may dàkk incha allahu taala di leen di gërëm di nuyu waa télé bi yëpp incha allahu taala ci kaw ba si suuf di rafetlu bu baax a baax émission bi jërëjëf macha allah sëñ Boubacar Diagne kàddu yi am na solo nit bu defee li ko war kenn du ko sant parce que lii lu war la waalo yi ñoo ci bokk nekk ñëpp waaw kon moom du sant suñu bopp lañ ko defal wallaay bu ko defee sëñ Mbaye Seye yow it xam naan rek nga tàggatoo sant say am di jàmm yàlla doon suivre ak nuyu say bokk jox leen dig daje àjjuma bi di ñëw incha allah xam naa rek waaw fa tabarakallahu oustaz macha allah di kontaan si yow mi ñu invité amuñu sa fay yàlla na la yàlla fay di nuyu nag soxna Fatou Thiambane mi nga xam ne moo waral lii ak suñu xarit Hadji Ndiaye Jamil nga xam ne moomu njëkk yóbbu asfiya yi mu nekk sama xarit bu baax moom jabel samay xarit lañ maa ngi nuyu soxna Sini Der maa ngi koy nuyu sa sanen waaw wax dëgg yàlla di nuyu nag di beralaat nuyoo waa Waalo ndax man seen doom laa te xaw ma dara damay jàng rek di jéggulu nag si yàq yeeg yëpp fa tabarakallahu di nuyu sama dëkk Njaxaay ñoom ñëpp maay sàkku si ñoom ñaan di nuyu alxaaji Dut Kenn Mbay maa ngi koy nuyu ndax sama xarit la te fental naa ko sax way moom tamit wallaay mu déglu ko nag barkeelu si kontaan yàlla nañ ko yàlla fayal te yàlla yàggal taxawaayam ak taawam Abdoul Aziz Mbay ñu ngi leen di nuyu Xaaji Jamil Thiandoum ndax yére bii ma sol te turandoo Seydi Jamil moo ma ko jox muy alxaaji Jamil Thiandoum moo ma jox yére bii fa tabarakallahu yàlla na ko yàlla fay oustaz di nuyu soxna Yacine Dia soxna Yacine sa Italie muy jàll maa ngi koy nuyu di nuyu Pape Sey di nuyu Pape Diop ñoom bugguma fa tabarakallahu di wax nag man mii toog j'étais étudiant en sciences politiques et relations internationales ICAO Saint-Michel laa génnee fa laa jàngee ba am sama licence waaw yàlla nag def na am naa société boo xam ni man maa ko moom man maa ko ibbi di si góorgóorlu muy société de nettoyage di lancer nag képp koo xam ni soxla nga jànq moo xam bu la liggéeyal wala bu la fóotal wala mu la toggal la incha allahu rabbi soo ma contacter dinaa la ko andil ba sa kër suñu juboowee boo ma bëggee jot nag woo ma si numéro bii may joxe muy 77 923 25 01 boobooy WhatsApp bi 923 25 01 77 923 25 01 soo ma jotul nag si boobu nga woo ma si 77 645 18 90 645 18 90 sama mag nag ki nga xam ne mooy Abdoulaye Sey muy nekk suñu taw wuy jur moom nag dafay liggéey si wàllu climatiseur si wàllu climatisation si oto muy wàllu climatisation mi ngi nekk oto si kam mbaaw quoi mi ngi nekk dernier kii IGI bu mbaaw mi ngi foofu Abdoulaye Sey képp ku ko soxla nag ku bëgg liggéey si climatiseur si wàllu oto nga contacter ko si 77 045 045 39 22 waaw woo ko si numéro boobu incha allahu rabbi di nga ko jot 045 39 22 maag moom ñoo bokk ndey ak baay moom mi ngi Fass Mbao mu nekk ko baax di nuyu waa Fass Mbao yi di nuyu waa Tëngéej di nuyu mboole mi kuy bëgg Mbay Sey sama mbokk yi ak waa soppe Serigne Babacar Sy bu Mauritanie ki ko taxawal nag mu nekk madame Gassama muy soxna Amina maa ngi koy nuyu di nuyu jëkkëram Seydina Aline Ndoy Aline Gassama macha allah di nuyu sama nijaay yeeg sama bàjjen yeeg sama maam ku lim day juum xam ne beneen yoon dinañu matal lépp incha allah wasalaamualeykum wa rahmatullah macha allah Serigne Mbaye Sey xanaa ñu santaat sunu borom rek ndax commencé yomb na mais àggale moo jafe seetaane bañul ko commencé mais ko àggale la bañ mais ñu sant yàlla mi nga xam may na bi ñu commencé àggale nañ ci jàmm ndeysaan macha allah
donte ni nit ñi sax doyelunu bëgg nañ ñu continuer waaye télé ndeysaan ci heure lay dem ndax am na keneen ko war a monter incha allah waaw mais ala kulli xaalin daal ñoo ngi leen di jox dig daji daal ajuma bi di ñëw képp ku doylu rek ajuma bi di ñëw na nga nu toppaat fii ci Jama TV ak sëñ Mbaye Seye bu koy fay ñoo ngi nuyuwaat ñëpp nag góor ak jigéen mag ak ndaw xalifa généraux yi ci biir réew nag ñëpp ak bitim réew ak kilifa aada yi di nuyu Seydi Wuri Ba moom it di ko jox wàccuwaayam di ko ziyaara di dem ba fu mel ni Suisse di nuyu ku mel ni Mariama Minte yi moom it borom baax la ñoo ngi koy nuyu mi ngi doon topp ci YouTube bi Seyda Mariama ñoo ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay di nuyu njaboot gi bu nu fa génnee dem fu mel ni Canada di nuyu Seyda Madame Ba muy Maguette Ndiaye mi ngi dëkkan fii ci Liberté 6 ndeysaan doomam Mouhamed Sidiye yoroon naa ko doon ko jàngal Seyda Maguette ñoo ngi lay balu àq ci koor gi di la bal àq di dem ba Sopris aussitôt di nuyu sunu yaayu bopp yaa Adja Seynabou Kane moom it saa su ne mi ngi nuy topp ci xam sa diine ñu ngi koy nuyu di ko ziyaara ku bëgg Seexu ne Tijaani ndeysaan rawatina maam Abdou Aziz Dabakh moom ndeysaan moom rek la moom lay noyee yaa Adja Seynabou Kane di dem ba Wakaam nag di nuyu sunu xaritu bopp muy Assane Diakhaté léeg-léeg maa koy tuddee ni ko Assane Teranga ku laabir ku am diine ku sell ku bari kersa ku woyof jaboot ju mën a jaboote moom Assane ku nangu responsabilité moom it moom Seydina Assane ñoo ngi lay nuyu bu baax di wax ni in uridu ila al islaha mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah wa aleykum salaam wa rahmatullah ba ajuma bi di ñëw Jama TV avec vous, jour après jour. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Haray men salmini on fo modon melanstana ala e modon haray meden tana o ala e amben meden e jam. Haray meden salmina kiliyambe amen senotoɓe ko karanko Mamadou Winda jaaboɓe en fo. No woniri noon no andirɗon noon Ibrahima Doumbouya e karamko Winda jaabo ko immode e jooɗode depuis duuɓi haray min hewtuɗo min salmina on min andina on toujours meɗen ɗo e Wakamu Bitiki Diallo station sel Bitiki Diallo no ka pilasi karmo ko Winda Diabo no andirɗon noon haray ko ɗum waɗi tigi tigi siɗen concerne ɗen wadde ɗo vidéo se haray boyi ino andi tan ɗo karam koyen ɓe seeni guine ɓe ala ɗo kono haray toujours pilation ɗo ino udditi bimbe kikire jemma e ñalorma haray ha joni sanzali ha joni sanzali meɗen ɗo no woniri noon kadi ɗon andi boyi hino noddude lanɗo ɓe inna ɓe noddi karama ko Winda Diabo guine ton hara ko arnaquere ɓe woni hawrude e muɗum
ara ko arna kadi woni hawde mum no aray ɗon ɗo karama ko en hiɓe Guinée kono hiɓe acci men ka place ɗo mbiɗen gollude toujours onon men wonde e gollirde lawnon haray kala sokolɗo karanko Mamadou Winda Diabo yo ar ha hewta ɗo wakam bitiki Diallo ɗo o yeyda e amin karama ko Ibrahima Doumbouya walla o noddalanka 77 667 77 56 si on noddi ɗon min wawa on wallude humpodene e karam ko Winda Diabo e hoore ko laaɓi hara on hawrali e arnaquere ɗe balɗe ni suka goo o noddi ɗo goɗɗo laggine toon on innimo min hilan guene ga kono hilan acci taliba jang on toon tawi ko arnaquere woni hewtude woni yewtude muɗum ko waɗi arnaquere ɓen hiɓe siifi karanko Mamadou Winda Diabo bimɓe kikiɗe jamma e lorma woni ha on ñaami oɗo presque yara 300 000 francs CFA on hendi mbuɗɗi hawgani tun o kupi mo fes ay o noddi ha o ronki o inni ɓe innanno talibaji maɓɓe on hino wakkamo o tefi o hendi ni mo rawo o noddila mini addanilan e on ko yewtuɗon ɗon o addanilan ɓe yewti kon tawina karanko Mamadou wona numéro maɓɓe on kadi o addanla min an ko arnaquere won hawruɗa e muɗum yon l'essentiel on karanko Mamadou ne Guinée men heɓe acci men do menen e maɓɓe mbiɗen yewtude bimɓe kikiɗe jamma e lorma kala faalaɗo yidude maɓɓe yo ara hewta ɗo wakam bitiki Diallo ka station sel kono woniri noon haray meɗen do population ferma ha joni meɗen gollirde men wonde gollirde lawnon meɗen gollude ko yowiti e hella jiidi meɗen toranade yeɓen ko yowiti e fi jiidi e kala kadi sokolɗo wona voyage meɗen gollude kadi ko yowiti e voyage e kono faalaɗo yaade meɗen gollude ɗum ɗon kadi haray kala faalaɗo wona yaadu meɗen gollude huɗum meɗen gollude ko yowiti e fi jiidi e ko watti e ɗum kadi wona yeeyoɓen commerce wona fi ngeygu e meɗen gollude e fi muɗum kadi e fi ɓe andanɗa hoore maɗa kadi no sattira fi e wona dewgal ɗum ɗo fof kadi meɗen gollude fi muɗum on e wonɓe extérieur kadi no faala kaydiji foppu muɗum meɗen gollude l'essentiel o meɗen waltade yimɓe ɓe fof ko yowiti e torondi Allah e kuntal haaju ko tawata jamaje ɗi no sokoli kon no wirta noon so goɗɗo wiyama karma ko hun ala sa tun goɗɗo wiyama karma ko e no gasa ko bona boni o haray no wodi ko ande ko wiyete kon toɓɓere ley laamu ko hara so goɗɗo wiyama karma ko haray piiji bussi hino soomi ɗo hara meɗen wallitade e ɓen toujours même chose e wakkamo bitiki Diallo station sel ɗon wawi noddude ari ha ɗon ɗon wawi nodde 77 667 77 56 so yi noon toujours mi halla noon kadi sa yi men intrinsike waɗugol o vidéo ɗo yimɓe ɓen no hawrude e arnaquere ɓe moƴƴa noon ɓe ñaama ɓe mbuuɗi ɗin ɓe kata ha ɓe noddala mbi karanko Mamadou Seyni Guinée addi hannde kam mi hewti ɗon mi anda ko Diallo noddilan ɗo ɓeyna ɓe noddi karanko kon ɓeyni ɓe ɓe Guinée ɓe akki talibajo o min addanilan ko yewtuɗon ɗon ɓe adda ko ɓe yewti kon tawa hara wona numéro karanko Mamadou on wona ko arnaquere ɓen ɓe hawri e muɗum hay joni noon si tawini on faala ko hawrude e arnaquere ɓe ɓen faami kala nodduɗon inni ko karma ko Winda Diabo l'essentiel e mandeno taw karanko mo Winda Diabo ɓe ala ka messanciére fes ɓe ala gollirde messanciére ka messanciére ko arnaquere woni toon ko arnaquere woni toon kala faalaɗo humpodirde e maɓɓe yo ar ha wakkamo bitiki Diallo ka essentiel place maɓɓe no ɗon gollude ha joni ɗo wondirno ɗon ɗon wawi nodde ko 77 667 77 56 inchallahu rabbi on nisata si Allah walan ɗon jaɓi